guddi gi maam moomee guddi gi ñoom ñoo ko moomee mbay guddi gi yàgg na neex na te metti na te dëgër na kaj loolu affaire bu garaaw la xale xamu ko loolu dafa am miel am plante boo xam ni su guddi gi xaajee la tudd dañ ne 45 minutes avant laalal ñaari cuillère boo laalee ñaari cuillère xoolal da ngay bëri doole da ngay bëri doole guddi gi neex lool yàgg lool livraison à domicile c'est possible kon li may wax xam ngeen lan la miel la ak ay plante loolu nag mi ngi jugee Paris mi ngi tudd la nuit nous appartient wooteel 77 751 59 59 ñi ngi bàyyeekoo Sacré-Cœur 3 ñu livré la ko yée guddi gi day neex lool. Merci de nous rester fidèles, amis internautes, vous qui avez choisi de nous suivre partout à travers le monde sur la chaîne des grands événements VIP People TV. Comme son nom l'indique, s'informer juste c'est vrai. Comme ni ma koy faral di waxee saa yu ngeen abonné bu leen fàtte di bës cloche de notification bi ngir ngeen mën a jot suñu yeneen vidéo en exclusivité am mbégte ak bànneex dellu si tey di altine fukki fan ak juróom ci weeru septembre atum 2025 indi leen beneen numéro actu du jour xool li gën a fës ci xibaar ci bés bi ñu daal di koy saytu taataan ko segg ko faram fàcce ko indi ko wisaar leen ko fii sur la chaîne des grands événements di VIP People TV fi ñu koy tàmbalee tey jii di altine fukki fan ak juróom ci weeru septembre atum 2025 dañuy dem fële nga xamante ni maanaam mooy ca Italie ca Milan ginnaaw nag bi nga xamante ni daal weekend bii ñu génn kii nga xamante ni mooy leaderu parti Pastef demoon na foofu daal ca Italie raw ca dolli nag foofu ca Milan ginnaaw nag bi nga xamante ni daal ab genre meeting daal lañ fa nemmeeku moom ak ay militants ak ay sympathisants yoo xam daal ñi ngi yeewoo foofu ca diaspora bi ñoom ñëpp la woo ñu daal di dajee foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Monza nekk ci benn salle bu nekk foofu ca Milan en Italie ginnaaw nag bi nga xamante ni mi ngi nekkoon daal ci benn voyage boo xamante ni mi ngi ko doon amal fële ca Émirats arabes juróom-ñetti fan ci weeru septembre ba fukki fan ak ñaar ci weeru septembre la wàcc foofu ca aéroport Malpensa bu Italie ginnaaw nag samedi bi di fukki fan ak ñett ci weeru septembre atum 2025 moom leaderu parti Pastef amal na fa daal benn meeting bu mag a mag boo xamante ni daal mi ngi doon jàkkaarloog ay militants ak sympathisants parti bi di Pastef ginnaaw nag bi nga xamante ne daal ñëw na ci meeting bi am na daal discours boo xam ne daal tenir na ko fa lépp loo xamante ne daal dafa jëm ci wàllu dette bi nga xamante ni yàgg na ko wax jëm ci wàllu souveraineté ak li nga xam ne daal mooy justice moom leaderu parti Pastef daal dina fa tenir daal benn discours boo xamante ne daal discours bu offensif daal la daal di tenir foofu ma bëgg nag ñu seeti ji premier discours bi am daal tenir na ko jëmale ko daal ci wàllu li nga xam ne daal mooy justice bi ak vengeance bi nga xamante ni ñu bare nemmeeku nañ ko daal ci loolu lay def ak li nga xamante ni mooy règlement de compte bi ñu dellu si waat kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare koo deful dara du fayu ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag waaye ñun fayuwuñu waxuñu vengeance justice lañu wax fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ loolu moom duñ ko def mukk ndax suñu diggante ak suñu borom loolu jaral ñu ko waaye justice il faut mu am mu des nag léegi kon ñoo ko déggandoo muy kàddu yi nga xamante ni moom leaderu parti Pastef yëkkati na ko ci meeting bu mu doon amal foofa ca Milan ci kanamu nag ñi nga xamante ni mooy ay militants ak ay sympathisants yu parti bi di Pastef jógee fépp ci diaspora ba ñëw fekk si ko foofu nga xamante ni mooy ca Monza ca Italie plus particulièrement foofa ca Milan ginnaaw nag bi nga xamante daal egsi na foofu moom mi di leaderu parti Pastef bu mu jëlee kàddu daal dina bëgg a présenter li nga xam daal mooy plan de redressement économique et social bi nga xamante ni daal moo ko yëkkati woon pour mu dem foofu daal ginnaaw nag bu mu woowee daal diaspora bi ñu joué benn rôle bu central jëmale ko daal ci li nga xamante ni moom la ñu tuddee souveraineté nationale yëkkati na daal ay kàddu jëmale ko tey jii ci li nga xamante ni maanaam mooy justice bi ñu bëre nag jàpp nañu ko vengeance la nee na du vengeance mais justice la tey nag soo déggee ñi nga xamante ni mooy opposition bi di naan vengeance dafa fekk am na lu ñu defoon donc suñu deful woon dara du ñu wax vengeance mais moom jàpp nañ ko daal que li nga xamante ni daal dañ koy def maanaam du dara mu dul lii di justice ndaxte
nemmeeku nañu daal kii di Yacine Fall bi nga xam daal wutu na kii di Ousmane Diagne ci bopp ministère de la justice du dara lu dul benn vengeance boo xamante ni dañ ko bëgg a def répression jëmale ko daal ci ñi nga xamante ni tey jii mooy opposition bi foofa ca Monza nag di benn lieu bu nekk foofa ca Italie moom la leaderu parti Pastef ginnaaw nag bi nga xamante ni daje nag ñi nga xamante ni tey jii mooy diaspora bi muy samedi bi ñu génn di fukki fan ak ñett ci weeru septembre atum 2025 ñu gis ni que daal ñëpp daal jógee nañu foo mën rek xalaat daal ci réewu Schengen bi au delà nag de li nga xamante ni daal mooy benn foule boo xam daal nemmeeku nañ ko fa ñu estimer ko daal mu doon ay nit yu bëri yoo xam daal gis nañ leen foofu ginnaaw nag bu mu livré benn discours bu offensif jëmale ko daal ci mobilisateur bi nga xamante ni tey jii moo waral suñu det ginnaaw loolu nag lépp loo xamante ni dafa soxal suñu souveraineté économique ak lii di justice sociale daal dina ciy wax ginnaaw loolu nag moom mii di leaderu parti Pastef mi ngi fàttali daal que lépp loo xamante ni moo jëm ci dettu public bi élevé na wu daal ci 118% jëmale ko daal ci suñu PIB dama bëgg ñu déglu ji kàddu bi nga xamante ni yëkkati na ko daal jëmale ko daal ci wàllu det bi ñu dellu si waat. ñi ngi bëgg a nax FMI ñi ngi bëgg a nax les bailleurs banque mondiale banque africaine de développement banque islamique de développement ñëpp ñi nga xam ne suñu partenaire lañu ñi ngi bëgg a nax les partenaires bilatéraux ba saa yu ñu leen laajee ñu jox leen loolu tax ñu nëbboon loolu yokk bor bi ba tey daanaka li ñu nëbboon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème na ci Sénégal am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu moral waru koo mun a nangu ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa am na ñu jàpp ni bor boobu waruñu koo sax fay ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi te askan wi munoo dem ci sénégalais bu ne ko laaj naa la waaye loolu tax assemblée nationale am loolu tax ñu yóbbu budget assemblée nationale loolu tax ñu ne assemblée nationale yaa war a wote budget bi yaa war a nangu yaa war a autoriser président de la république ñaata la war a mën a leb ci at wii ñu ne te waru cee mën a yokk 15 kon assemblée boobu moo représenté peuple bi te bor bii may wax ak yéen jaarul assemblée nationale moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci assemblée nationale rek mënoo ne ci intérêt Sénégal la bor boo leb benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa nga ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële nga teg ci nag est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi li ñuy wax surfacturation wala surcoût yooyu yëpp boo ko dajalee am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii ñu ne nag ñun bu ñu ñëwee càmbar nañu xool nañ situation bi am nañu sañ-sañ président Bassirou Diomaye bi ñu xoolee mbir ba pare man ak moom ak ministre d'État bi Al Aminou Lo ak ministre Abdourahmane Sarr mi yor économie ak ministre Cheikh Diba ñoo daje ak président de la République def suñuy réunion lii suñ ko waxee musiba la buñ ko waxee boo moytul FMI dinañu woon gannaaw boo moytul suñu partenaires yi dootuñu lebal marché financier yi bu doon dañuy lebal ak 4% boo moytul léegi 8% la ñuy laaj wala 11% est-ce que war nañ koo wax wala dañ ko war a nëbb débat boobu dañ koo tenir président ne ñu waxantewu maak askan wi ay lu du wax lu dul dëgg wala nëbb dëgg sama mandat bi duma ko dooree ci lu dul dëgg nu mu métti nañu jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen lii moo fi ne bu ñu paree nag ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg xool yan pexe la ñuy def pour génn ci situation boobu looloo tax ñu waxtaan ak Sénégalais yi ne leen lii moo fi ne waaye bu ngeen seetloo dëgg
waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba Sénégal yi fàtte loolu lii du lu ñuy fàtte ba abadan parce que lu garaaw a garaaw la lii crime financier la lu garaaw a garaaw la te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts kenn ku ne da takk ndiggam ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora ngeen def ndaje bu extraordinaire bii moo war leen wax la ñuy xaar ci yéen ba pare ne leen nañu nëppal mbir mi loolu mënul nekk. Est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite est-ce que am na ku ci d'accord est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice parce que loolu mooy la première condition et la principale condition pour que man Ousmane Sonko ma mën a ne daal dinaa def effort ba kenn ku nekk si yéen ne dinaa def effort mais mooy la première condition pour que plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee loolu waratul am ci Sénégal. li ma wax nii nag du coxor ñun soxorewuñu kenn ci àdduna léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng dafa lii yàlla xam na ni sama xol bii yéenewu ma ci kenn lu bon. kon nag ñoo ko déggandoo muy kaddu leaderu parti Pastef ci meeting bi nga xam daal mi ngi ko doon amal ci kanamu ay militants ak ay sympathisants yoo xam daal dañu bokk ci parti bi di Pastef ginnaaw nag bi nga xamante ne woote woon na daal benn ndaje foofu ca Monza ca Italie wax na daal ci wàllu li nga xam daal mooy dette publique bi ginnaaw muy bor bi nga xam daal jàpp nañ ne régime Macky Sall dañ ko contracté woon suñ ko xaymaa daal dépassé na 118% jëmale ko daal ci li nga xamante ne tey jii moom la ñu tuddee suñu PIB doon na daal benn bor boo xamante ni moom jàpp na ba tey jii dañ ko daal di nëbb évaluer ko daal jëmale ko daal ci 5000 milliards de francs CFA ñu qualifié ko daal mu doon loo xamante ni tey jii lu odieuse la pour que nag ñu remédier ci loolu nga xamante ni tey jii mën nañ ko présenter daal jëmale ko daal ci seen plan de redressement bi nga xamante ni dafa reposer wu daal ci 90% boo xamante ni lépp loo xamante ni daal ay ressources intérieures la suñu sukkandikoo nag li nga xamante ni mooy 10% yi dafa doon daal ay contributions boo xamante ni ñoom ñii di diaspora bi ñoom ñoo ko war a def ci biir loolu nag firndeel na ne ko daal que li nga xamante ni daal mooy fii ak 2028 lu mu yéex daal bëgg nañu indi daal benn déficit budgétaire boo xamante ni tey jii suñ ko xaymaa dina toll ci 11 ba 3% ginnaaw nag bi nga xam daal loolu la daal di promettre mais ci biir loolu nag dafa daal di sàkku daal benn tontine boo xamante ni daal ñii nga xamante ni mooy waa diaspora bi di yeewoo foofu ñu daal di cotiser seen xaalis daal di koy épargner ñu dippee ko daal lii nga xamante ni mooy diaspora bond nag soo ko déggee mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi loo mën a am nga indi ko jox ko état bu Sénégal su ko defee nag état bu Sénégal mën jëfandikoo xaalis boobu pour mën a redresser li nga xamante daal mooy plan économique et social boobu nañu déglu ji extrait vidéo bi nga xamante ni mi ngi lancé appel ñii di waa diaspora bi daal pour que ñu mën a def daal li nga xamante ni maanaam mooy benn cotisation mu tuddee ko daal épargne boobu nag moom la ñu tuddee diaspora bond donc ku ci nekk daal da ngay dugal sa xaalis état bi mën ci faj ay soxlam suñu la koy delloo nag di am ay intérêt yoo xamante ni daal dañ la ko ciy tegal nañ déglu ji extrait bi dellu. waaye ci li leen yor bëri na néew na lañ leen ne suñu defee appel public à l'épargne moo xam diaspora bond lañ ko tuddee wala patriote bond wala leneen lu mu munti doon semaine prochaine wala le 18 am na benn opération bu ñu war a lancer. ñu ne leen loo xam ne la neew ñu leen ngeen may réew mi da ngay dugal placement la dinañ la fay li nga dugal yépp daat lay teg li ci war a tegu ñu tegal la ko te di nga jëriñ sa réew
te dañ ñu permettre ñu gën a am autonomie par rapport ak financement étranger bi loolu est-ce que mun ngeen jël engagement bi parce que laaju leen ko yéen ñëpp de yéen kese de ñi nekk biir réew mi dañuy joxe da ngay gis sax ñu nekk zone UEMOA yeneen réew yi dañuy joxe parce que xam nañ ni investissement la dañuy am retour man mii damay jënd damay joxe kon xam nañ ni peut-être am ngeen pouvoir d'achat boo xam ne tare na tuuti ñu ne ci réew mi bu dee ministre bi lancé na diaspora bond bi ñu bëgg a lancé wala appel public à l'épargne bi dañu bëgg diaspora bi wane ni kenn jiituwu leen ci plateforme yi ñuy teg en place loolu bokk na ci solos li ñuy ñëwee fii. kon ñoo ko déggandoo ginnaaw nag bu mu wootee waa diaspora bi daal ci lii nga xamante ni moom la ñu tuddee maanaam diaspora bond maanaam mu doon daal benn épargne boo xamante ni public lay doon ñoom nga xamante ni ñi ngi yeewoo ca diaspora ba lu tax ñu jëm ca diaspora dañu gisul woon seen bopp ci Sénégal moo tax ñu daw fu nga xamante ni mooy ca diaspora ba liggéey ginnaaw nag bi nga xamante ni suñu liggéey ñu xool naka la ñuy réménager li nga xamante ni mooy seen condition de vie tey nag moom dafa ñëw annoncé leen daal li nga xamante ni mooy diaspora bond kon lu mu sàkku ci ñoom daal mooy cotisation pour que ñoom ñu jël seen xaalis pour jox ko mu defar réew mi waaye li jaaxal askan bi balaa muy jël réew mi bu mu nekkee opposition du discours bi la doon tenir dafa ne ñoom am nañu xam-xam am nañu solution xam nañu fu ñuy jëlee xaalis mais waxul woon ni que ci diaspora bi la koy jëlee pour que suñu eggee jëlee fi kii di président Macky Sall ginnaaw loolu nag si lay annoncé daal également ay mesures yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu rationalisation budgétaire ci li nga xam daal mooy loi yu bees yi nga xamante ni daal dafa sukkandiku daal ci benn jeu boo xamante ni tey jii jeu de hasard la ak li nga xamante ni mooy transfert d'argent yi ginnaaw nag suñu fàttalikoo li nga xamante ni mooy diaspora bi suñu sukkandikoo ñoom lu ñuy transféré par at ëpp na 2300 milliards de francs CFA fii si Sénégal 2024 loolu lañ def suñ ko xaymaa mu doon 75% boo xamante ni daal mi ngi jógee foofu ca Europe suñu sukkandikoo tey jii ci li nga xamante ni mooy économie bi moom leaderu parti Pastef dafa daal di incité daal ci benn nécessité boo xamante ni débat public lay doon ñu ko jaarle ko daal ci benn développement boo xamante ni moo jëm ci wàllu agriculture civisme ak li nga xamante ni mooy citoyenneté ginnaaw loolu nag ñu bare jàpp nañ ko daal kii nga xamante ni mooy leaderu parti Pastef ginnaaw bu mu nekkee ci opposition lépp lu mu tàmmoon daal ci biir parti mooy cotiser ay militants ñoo doon cotiser di ko jox ba tey ji mu egsi ci bopp nguur gi au lieu que mu jël li nga xamante ni tey ji mooy xam-xam ak expertise bu mu xamante ni waxoon na leen ko mu jëfandikoo ko ba ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci diaspora bi gis seen bopp tey jii ci réewum Sénégal mais dafa delluwaat di leen laajaat nañu génnee xaalis daal di koy joxe te ku nekk xam na ni que diaspora bi tey jii lu ñuy participer jëmale ko tey jii ci économie Sénégal ci ay yónnee yoo xamante ni ñu ngi koy def ci ay transfert d'argent ëpp na lu toll ci 2300 milliards de francs CFA tey jii nag ñooñu lay sàkkuwaat daal pour que ñu joxaat ko xaalis pour que mu mën a redresser li nga xamante daal mooy plan économique et social am ñu bari daal jàppee ni ko daal suñu yaakaar ni ko Sénégal ci natt wala tontine lañ ko bëgg a yore ñi ngi nax seen bopp donc ce qui veut dire que daal dafa nekkoon daal ci benn meeting boo xamante ni dara waralu ko lu dul préparer li nga xamante ni daal mooy 2029 ginnaaw nag bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci bopp réewu Sénégal bi keroog bi nga xamante ni tey jii seen mandat jeex na suñu leen laajee bilan mu mën a taxaw ci kanamu askan bi ne nekkuma président moo tax ki nekkoon président di président Bassirou Diomaye Faye la au-delà nag de li nga xamante ni mooy économie bi dellusiwaat daal pour insister daal ci benn nécessité boo xam ne daal débat public la ginnaaw nag bi nga xamante ni mi ngi conclure jëmale ko daal ci appelé li nga xamante ni mooy unité nationale nee na daal nañu boole suñu ay doole ba noppi daal di mobiliser ay ressources jëmale ko daal ci réussir ensemble muy benn pari boo xam ne daal souveraineté alimentaire lay doon du Sénégal et de l'Afrique ci biir loolu nag dégg naa kii di Moustapha Diakhaté nee na dafa trahir Sénégal ndaxte tey jii lii di avion présidentiel bi nga xamante ni tey jii jox nañ ko mu dem foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Italie di Monza avion la boo xamante ni sénégalais yëpp ko moom xaalis bi nga xamante ni tey jii moo jënd kérosène bi sénégalais yi ñoo ko cotisé frais de mission yi sénégalais yi ñoo ko cotisé kon waxuñu ko mu waxal Afrique dañ ko ne mu liggéeyal Sénégal kon su demee ba dugal ci Afrique daal jàppal ni ko tey jii def na daal li nga xamante ni mooy trahison muy kàddu yoo xamante ni Moustapha Diakhaté wax na ko. ginnaaw nag mu doonee ay propos yoo xamante ni moom ci boppam daal daf ko saluer jëmale ko daal ci benn ovation bi nga xamante daal ñii di ay militants ak ay sympathisants daal dinañ ko koy defal foofu nga xamante ni daal maanaam mooy ca Monza plus particulièrement ca Milan muy li nga xam daal mooy meeting bi nga xam daal moom leaderu parti Pastef amaloon na ko foofa ca Italie bu leen fàttee nag demul woon nag en tant que premier ministre ndaxte amul kenn ku ko defoon benn invitation officielle jëmale ko daal ci gouvernement italien bi mais dafa demoon rek ci coobare boppam kii dajeeg ñi nga xamante ni tey jii mooy ay militants ak ay sympathisants yoo xamante ni daal ci Pastef la ñu bokk pour jéem a wax ak ñoom daal jëmale ko daal ci plan de redressement bi nga xamante ni moom la taafantaloo waaye dañ ko gis ni que daal mbir mi dafa mel noonu daal genre meeting.
ba tey ci seen acte du jour du lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV ba tey dañuy dese di dat ci ñi nga xamante ni mooy militant sympathisant yu parti bi di Pastef bi nga xam daal dajee nañu ci salle bi ñu bëri nag jàpp ni que daal ay militant Pastef yu nekk foofa ca Italie daal ñoo ñëw feesal salle bi alors que mbir mi demeewul noonu dañu lancé daal lii nga xamante ni tey jii maanaam mooy benn appel fépp foo xamante daal militant Pastef yaa nga fa ca Europe foofu nga jógee daal ngeen ñëw dajee foofu nga xamante ni tey jii foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Milan pour fekkee meetingu Pastef bi ñu bëri nag di laajte nag kan moo déplacé ñin ñi kan moo fay seen déplacement kan moo fay seen hôtel kan moo fay seen per diem te nuñ koy waxee tungu na du teew ñeenatal nañu xool départ bis yi nga xamante ni yii jógee na France yii jógee Belgique fépp foo xalaat ci Europe daal ay militants jógee nañ fa ñëw daje ji foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Milan. pilote yaa ngi noonu di dem dugg ci bis bi pour dem Italie ñàkk a wóolu sa bopp mooy lii. Number one. Number one ini. Halo, Bang. Grazie. Number one yang non. xool leen dooméraam yi rek safuñu daray Europe xool leen gétt gi rek xool leen gétt gi safuñu daray Europe dara xoole seen bopp yi tilim yi ah sonu dof yi man ñi bilaay ñi ñoo yàq deru Sénégalais yi gis nga dooméraam yii ñoo yàq deru Sénégalais yi xool leen rek xool leen
safuñu daraay Europe billaay wallaay tallaay kenn xamul ba xam Europe lañ ne kenn xamul fuñ ne xool leen ñii ba ñu gëjee Sénégal bul xam ban 1900 ba ñu gëjee Sénégal bul 100 euros nekkul seen poche 50 euros sax nekkul seen poche yi ni ngi leen gisee ñiy wàcc ni di xuutal 50 euros sax ñuy fut dund xoolal di ngand bu xoolal kii di wàcc si ay bis xool def na ak boppam bu carré bi xoolal waa ji moom xool ko def romb xoolal borom bopp bu taapa bi xool ko moom taf na téléphone ci nopp xoolal kii kenn kon ñoo ko gisandoo mi ngi noonu di ay militants ak sympathisants yoo xamante ni daal dañu bokk ci parti bi di Pastef ñu gis leen daal ñi ngi dugg ci ay bis ñuy jógee Belgique ñuy jógee France ñëw daal wàcc si foofu nga xamante ni maanaam mooy ci Milan di Monza ginnaaw nag pour fekkee si daal li nga xamante ni mooy meeting bi nga xamante daal ñu ngi ko doon amal foofu leader bu parti Pastef doon ko amal muy samedi bi ñu génn du 13 septembre 2025 foofu ca Monza ca Milan ginnaaw nag bu mu ne da doon présenté daal li nga xamante ni tey ji maanaam mooy plan de redressement économique et social ginnaaw nag bi nga xamante ne lépp lu mu fa woote mooy souveraineté jëmale ko daal ci li nga xamante ni tey jii nañu takk suñu biir daal di koy ceinturer Olof Njaay na nag balaa ngay digle càngaay dafay fekk nga sangu ndaxte tey jii munoo am caisse noire bu toll ci juróom-ñeenti milliards ñu natt ko ci xaalisu sénégalais yi nga noppi di jëfandikoo caisse noire boobu ba tey jii nga bëgg a woo sénégalais yi pour que ñu dajale xaalis daal di koy jox lu leen tere tas li nga xamante ni mooy caisse noire di 9 milliards yoo xamante ni déjà mooy doon seen participation seen contribution nga xam ne ñii kat fas nañu yéene daal di def li nga xamante ni moom lañ wax ginnaaw loolu nag d'après suñu ay renseignements ñi nga xam daal ñi ngi foofu ci bitim réew xamal nañ ne que daal juróom-ñaari bus la ñu gis daal ñu jógee foofu nga xamante ni maanaam mooy Paris Bercy bus bu nekk ñu ngi ko loué 7500 euros ginnaaw loolu nag yokk ci ay frais de séjour yoo xamante ni lii di chambre d'hôtel yi jëmale ko daal ci li nga xamante ni mooy seen añ ak ay dépenses yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu annexe muy dépenses yoo xamante ni annexe la jaarale ko daal ci opération ñu daal di koy représenté ci organisation boo xam daal bu coûteuse la ñu daal di mobiliser daal ay dizaines de milliers d'euros yoo xamante ni tey jii moom la ñu def pour daal di réussir li nga xamante ni tey jii maanaam mooy seen meeting boobu ba tey suñu sukkandikoo suñu source bi nga xam ne daal moo ñu jox information bi mais ba tey jii ñun duñu affirmer que li muy wax am na wala amul mais suñu benn source la ret bu nekkoon foofu moo ko daal di fësal dugal ko ci réseaux sociaux yi ginnaaw nag bu mu ko calculer def ko daal di koy détaillé xamal ni que daal li nga xamante ni mooy 7500 euros par bus la soo ko multiplier par juróom-ñaari bus mu jox la 52500 euros su ñu demee daal ci nombre de passagers yoo xamante daal hypothéqué nañ leen rek foofu ca Paris Bercy maanaam 50 personnes par bus la soo ko xaymaa mu doon 350 personnes si bus yi nga xamante ni ñoom ñoo jógee foofu ca Paris Bercy tey jii loolu soo ko xaymaa nga daal di koy multiplier jëmale ko daal ci nit ku nekk nga fayal ko benn guddi hôtel 60 euros multiplié par 350 da lay jox 21 000 euros xëy soo sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy seen añ di seen repas 30 euros la par jour nga multiplier ko par 2 jours 350 euros fois 30 fois 2 mu jox la 21 000 euros tey jii suñu xoolee ci total boo xam ne daal généré nañ ko daal muy li nga xamante ni mooy 52 500 euros ci bus bi 21 000 euros ci hôtel 21 000 euros ci repas muy 94 500 euros mu doon benn coût moyen par personne tey jii soo ko xayma jëmale ko daal ci 94 500 divisé par 350 mu jox la 270 euros par personne yokk ci nag li nga xamante ni tey jii mooy 123 euros boo xamante ni par jour la bi nga xamante ni moom lañ doon joxe per diem par personne boo xamante ni ñëwoon nga foofu ginnaaw loolu nag lépp loo xamante ni dafa soxal votre budget sans débat bi nga xamante daal def nañ ko jëmale ko daal ci 9 milliards de caisse noire yi lii moo ko waral tey jii nag ki nga xamante ni mi ngi woote daal diaspora bond pour que sénégalais yi takk seen biir ceinture seen biir moom mi ngi dépensé xaalis bi jëmale ko daal ci aspect politique ginnaaw nag mu doon daal suñu benn source boo xam ne daal mi ngi foofa ci Allemagne moo ko daal di fësal ginnaaw loolu nag mu daal di ñuy jox information bi comme ni nuñ koy relayer rek comme li may wax rek loolu la ñu njort daal moom la ñu def mais amuñu ci aussi affirmation amuñu ci aussi li nga xamante ni maanaam mooy négation li am solo ba am solo rek acte du jour la donc ni ñu jotee information yi noonu lañ koy waxee ginnaaw loolu daal muy li nga xam daal gis nañ ko ci déplacement bi nga xam daal def nañ ko ay nit yu bëre dajee foofa ca Monza jamono ji nga xamante ni inondation baa ngi sonal fii nga xamante ni mooy waa Touba waa Saint-Louis au lieu que tey jii ñu ñëw xooli leen mais tey jii dañuy préférer defi ji seen show ak seen meeting foofu nga xamante ni tey jii maanaam mooy ca Monza. ba tey ci seen acte du jour du lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV dañuy desandi toujours ci meeting bi nga xamante ni leaderu parti Pastef mi ngi ko doon def foofu ca Monza plus particulièrement ca Milan ca Italie ginnaaw nag bi nga xamante ni discours bi nga xam daal tenir na ko muy benn discours bu offensif jëmale ko daal ci wàllu justice ak li nga xamante ni tey jii mooy dette cachée ak li nga xamante ni mooy souverainisme ginnaaw nag bi nga xamante ni dafa lancé daal li nga xamante ni mooy diaspora bonne sàkku daal ci ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci diaspora bi nañu cotiser jox ko xaalis pour que mu mën a liggéey Sénégal mu doon nag benn différence par
rapport ak discours bi nga xamante ni l'ancien président de la République Macky Sall daan na ko tenir jëmale ko daal ci ñi nga xamante ni mooy diaspora bi dama bëgg ñu déglu ji différence su ñaari discours yi nga xamante ni dégg nañ ko fa muy discours bi nga xamante ni Macky Sall mi ngi ko doon tenir ci kanamu diaspora bi ak discours bi nga xamante ni leaderu parti Pastef tenir na ko ci kanamu diaspora bi. La 15e région du Sénégal diaspora boo xam ni seeni doom ñoo jóg dem bitim réew daan doole li ñuy indi ci réew mi mat na ñaari yoon appui aide publique au développement bi Sénégal di jot 2 fois l'aide publique au développement plus de 1200 milliards de francs CFA par an moo tax ñu ubbil leen ñu am place ci kuréelu état bi dans la gouvernance ci gouvernement bi Assemblée nationale avec 15 députés élus par eux-mêmes et parmi eux mais la diaspora fas yéene na xool les conditions de la création d'une banque dédiée à la diaspora pour le financement de leurs habitants et pour le financement de leur activité de retour au Sénégal. maa ngi leen di masawu coono. mais li leen gën a concerné yéen diaspora bi waaye ci li leen yor bëri na néew na lañ leen ne suñu defee appel public à l'épargne moo xam diaspora bond lañ ko tuddee wala patriote bond wala leneen lu munti doon semaine prochaine wala le 18 am na benn opération bu ñu war a lancer ñu ne leen loo xam ne la neew ñu leen ngeen may réew mi da ngay dugal placement la dinañ la fay li nga dugal yépp daat lay teg li ci war a tegu ñu tegal la ko te di nga jëriñ sa réew te dañ ñu permettre ñu gën a am autonomie par rapport ak financement étranger bi loolu est-ce que mun ngeen jël engagement bi xam nañ ni peut-être am ngeen pouvoir d'achat boo xam ne tari na tuuti ñu ne ci réew mi bu dee ministre bi lancé na diaspora bon bi ñu bëgg a lancé wala appel public à l'épargne bi dañu bëgg diaspora bi wane ni kenn jiituwu leen ci. kon ñoo ko déggandoo muy discours bi nga xamante ni Macky Sall jagleeloon na ko waa diaspora bi nga xamante ni moom la dippee 15e région fii ci Sénégal mu doon ay nit yoo xamante ni ay doomu sénégalais yi nga xamante ni dañoo jógee seen réew dem bitim réew daani ji seen doole ñuy participer bu baax a baax ci lii nga xamante ni tey jii mooy seen économie réew ndaxte lii nga xamante ni diaspora bi ñu ngi koy dugal par at fii nga xamante ni mooy ci Sénégal mat na ñaari yoon li nga xamante ni maanaam mooy aide yi nga xamante ni mi ngi jógee bitim réew di dugg fii kon gàcce ngalaama diaspora bi la ñu war a wax xool tey jii naka la ñu mën a ñongalee seen condition de vie moo tax Macky Sall fexe ba ñu am lii nga xamante ni mooy 15 députés fas yéene defal leen benn banque boo xamante ni tey jii banque de l'habitat lay doon pour ñi nga xamante ni mooy diaspora bi képp koo xamante ni bëgg nga amati kër fii ci Sénégal ñu xool naka lañ la koy yombale si la Macky Sall demoon ba créer lii nga xamante ni mooy FAISE boobu nga xamante ni madame Nata Ngom Samb moo ko jiite woon pour ñangal ñii nga xamante ni tey jii mooy condition de vie ñii di diaspora bi Macky Sall doon yëkkati koppar ci alalu Sénégal doon ko dimbalee ñi nga xamante ni tey jii ñi ngi nekk ci diaspora bi vu que luñ doon contribuer tey jii fii nga xamante ni maanaam mooy ci Sénégal contrairement nag ak discours bi nga xamante ni dégg nañ ko ci leaderu parti Pastef bi nga xamante ni dimbalewul diaspora bi amul dara loo xamante ni indil na leen ko comme aide mais deful dara lu dul xool as tuuti bi nga xamante ni ñu ngi koy gagné ci seddaay boobu mu xool naka la ciy teqee pour daal di koy jël indi ko gën a ñongal si seen ay dépenses fii nga xamante ni tey jii mooy ci gouvernement bi ginnaaw nag Macky Sall la ñu ne woon dafa cuune xamul dara xamul nu muy yore réew mi nañu fal ñi nga xamante ni mooy waa Pastef su ko defee ñu changé nekkinu askanu Sénégal rax ci dolli ñi nga xamante ni mooy ca diaspora bi te ku nekk xam na ni que détermination bi nga xamante ni waa diaspora amoon nañ ko du temps de l'opposition ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy Pastef tey bi nga xamante ni Pastef egg na ci nguur gi lan la Pastef defal li nga xamante ni mooy waa diaspora dul delluwaat ci ñoom ne jox leen ma xaalis pour que ma mën a liggéey Sénégal alors que ki ñi ne woon dafa tële dafa cuune mi ngi doon liggéey Sénégal ba noppi di dimbale ñi nga xamante ni mooy waa diaspora bi ma bàyyi leen nag ngeen def seen commentaire ci diggante ñaari discours yi nga xamante ni dégg ngeen ko lan moo différencier ki nga xamante ni mooy Macky Sall ak leaderu parti Pastef. ba tey ci seen acte du jour di lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV suñ jógee ci président Macky Sall dañuy dem seeti ji Ousseynou Seck ak Akhenaton bokk ci parti bi di Pastef ginnaaw nag jàngat bi nga xamante ni bu am solo la
bi nga xamante ni def na ko daal ci meeting bi nga xamante ni daal jàppeewu ko dara lu dul benn théâtre boo xamante daal moom lañ doon def foofa ca Milan plus particulièrement foofa ca Monza jëlee daal ay doomu aadama fépp ci biir Europe jox leen daal ay koppar ñu jël seen ay bus indi ko foofu pour déglu daal ay wax alors que jamono ji biñ leen falee ci bopp réewu Sénégal ëpp na fukki weer ak juróom-ñaar bay dugg ci fukki weer ak juróom-ñett amul dara loo xamante ni tegoogum lañ ko ci loxo sénégalais yi ci liggéey lañ waroon toll wàññi wax ji ndaxte la ñu waroon wax yëpp wax nañ ko bi ñu nekkee opposition ba ñu jox leen tey ji kon nañu wàññi seen wax tey jii te jublu ci liggéey bi ndaxte amul brique boo xamante ni tegoogum nañ ko ci Sénégal nañu déglu ji vérité crue yi nga xamante ni moom Akhenaton Ousseynou Seck daal ñu koy jagleel parti bi nga xamante ni coof la bokk muy Pastef te ki ko jiite di seen leader nekkoon samedi 13 septembre foofa ca Milan plus particulièrement foofa ca Monza. askanu Sénégal dese lu leen dara jox nañ leen président de la République jox leen majorité assemblée jox leen justice def Ousmane Sonko premier ministre askan wi ànd ak ñoom ba tey gis ngeen li xew Milan popularité manqué wuñ dara mais boobu ba léegi gisuma lu ñu fi teg dañuy wax rek askan nag kenn mënu ko yor ci ay waxi kese bu yàggee dañuy wëlbatiku ñi ànd ak yéen ay yet la ñuy fàq ànd ak yéen parce que dañu leen a jox lépp ngir yaakaar am lu ñuy xaar ci yéen fu ngeen dem toog fa di diggee amul benn chantier bu ñu taxawaguñ ci réew mi benn chantier amagu fi teguñ fi benn xeer bientôt ñu def fi 2 ans amul benn réalisation bu ñu fi def di wax rek ni au niveau de la justice ni au niveau des infrastructures y a rien parce que bu ñuy entam dañuy waxante dëgg il est temps que ñu commencer à libérer les chantiers lancer les travaux permettre au secteur privé national bi ñi ngi dee 250 milliards ñu amal ko entreprise yi liggéeyuñu libérer le secteur du bâtiment lancer les travaux heureusement que ils ont nommé Déthié Fall il ne faut pas perdre une seule seconde il faut libérer les marchés nit ñi mën a liggéey parce que léegi di kese naxuli bëy fu ñu dem di diggee maa ngi dégg ministre de chargé des Sénégal l'extérieur di diggee naan diaspora bi kenn ku nekk di wax diggee yi ngeen di diggee nit ñi dañ cee commencé sonn promesse faluñu leen pour ay promesse ngeen ñuy dig dañ leen a fal pour ngeen di jëf ba ngeen ñuy dig booba yéen a ngi ci opposition bi ñu ànd ak yéen ngeen ñuy dig ñu gëm ko ñu gëm seen i diggee ba fal leen soxlaatuñu ngeen ñuy dig dañoo bëgg ngeen di jëf du teggi parce que bu ngeen ko def tam dañuy xeex ak yéen rek Ousmane ak Diomaye comme ci man doon bu ngeen ñu defalu dara dañuy xeex ak yéen ndax ñun bëgguñu leen Sénégal lañ bëgg da ngeen ñoo dig defal Sénégal ñu ànd ak yéen Sénégal lañu bëgg mu baax ay waxi kese tabaxul Sénégal loolu dafa war a leer aussi il faut du concret mais il faut dem taxaw dikk wax ba sa cin saf yàpp te doo ci sànni bàq ba kañ ñu waxante dëgg ba kañ il faut qu'on se dise aussi la vérité qu'on se respecte même si je comprends que la situation économique est difficile dañu nekk ci contexte bu difficile nekk ci moment bu difficile ñu fekk fi réew moo xam ne économie bi dafa sooxe loolu lépp d'accord naa ci mais du tere nga tëj lépp lu mu jafe-jafe war nañoo am ay quelques chantiers war nañu am ay quelques chantiers yu ñu mën a lancer fekk nañ fa ay marchés yoo xam ne war nañu ko mën a lancer yoo xam ne boucler nañ seen ay financement boucler yëpp mais dañ ko bàyyi ubbi tuuti il faut une soupape de secours il faut que l'économie respire mais l'économie est étouffée tout est centralisé rien ne bouge je suis désolé il faut desserrer les taux. C'est bien d'être un inspecteur des impôts. Mais être inspecteur des impôts ne signifie pas être un homme politique. L'inspecteur des impôts, il fait des économies d'échelle. Inspecteur des impôts, liggéey mooy sakkanal état fexe ba état am xaalis loolu liggéey commerçant le commerçant mooy jaay pour am xaalis un inspecteur des impôts c'est un commerçant parce que pexeem yëpp li mu def yëpp mooy état naka la amee xaalis naka la amee xaalis te quand on est un homme politique quand on est un chef d'état un chef de gouvernement war nga am approche économie di sakkanal yaakaar na war nga ko am waaye bi gën mooy approche comment produire de la richesse naka la ñuy def ba état am xom ba am xaalis mooy naka la ñuy lancer ay travaux naka la ñuy lancer ay marchés naka la ñuy fexe secteur privé mën a liggéey approche boobu la Diomaye ak Sonko war a am mais ils sont plus dans l'approche comment faire des économies d'échelle comment économiser c'est bien hein? Il faut économiser mais approche boobu c'est une approche. kon ñoo ko déggandoo muy ay révélation di ay kaddu yu am solo kaddu yu dëggu yoo xamante ni moom Akhenaton Ousseynou Seck bokk ci ñi nga xamante ni dañoo gëm lool projet bi di projet Pastef ginnaaw nag ci en opposition xeex na ci ba tey jii ñu yegg ci bopp réew mi waaye tey xamal na leen dëgg amatul dara loo xamante ni askan bi desal nañ leen ko jox nañ leen li nga xamante ni mooy présidence de la République jox leen majorité foofu ci assemblée nationale jox leen premier ministre jël justice teg ko ci loxo li nga xamante ni tey jii mooy Pastef
Pastef ministre de l'intérieur teg ko ci loxo Pastef gis nañu lu xew ci Milan képp koo xamante ni ay militant nga wala sympathisant jógee nga fépp ci foo newoon ci Europe daal di leen fekk si foofu kon askan bi deseetuñu leen dara ñoom ñoo deseel askan bi ñoom ñoo war a wone tey ji seen preuve ak seen xarañte ak seen liggéey ak li nga xamante ni ñi ngi ko doon diggee askan bi ñu daal di koy def waaye nekk fii di diggee boobu ba tey te gisuñu dara du xeer boo xamante ni gis nañ ko ñu teg ko ci Sénégal su yàggee nag ñi nga doon dig ñi doon topp sa ginnaaw ñooy mujj jël seen yet daal di topp sa ginnaaw la ko dóor en tout cas moom Akhenaton jàpp ni daal lii nga xam daal nemmeeku nañ ko foofa ca Milan muy benn théâtre boo xam daal moom la ko jàppee ci plan de redressement économique et social boobu nee na jamono ji daal wax ji dafa war a doy ñu tublu ci li nga xamante ni tey jii mooy liggéey bi tegal sénégalais daal li nga xamante ni mooy lu concret lépp lu ñu soxloon muy machine pour mën a diriger Sénégal tey jii amatuñu dara lu ñuy taafantaloo ku am présidence de la République am premier ministre am justice am intérieur am assemblée nationale tey jii lan moo la desee pour nga développer ndagam nag tey jii dañ la jox loolu yëpp te mënoo pousse li nga xamante ni tey jii maanaam mooy oto bi wax dëgg yàlla maanaam loolu dafay firndeel di ko daal incompétence totale moo fa nekk nit ki nag da ngay jéef li nga xamante ni moom nga diggee woon ak sa askan soo ko mënul nag nga taxawaat ak ñoom nga ne maa diggee woon diggee bor la waaye li ma diggee woon mënuma ko ñëpp xam ne ni ko mënoo ko moo gën ngay continuer toujours di sonal nit ñi ci ay wax yu bëre yoo xamante ni daal ay diggee la mu doon daal ay vérité crue yoo xamante ni moom Ousseynou Seck ak Akhenaton def na ko ba tey ci seen acte du jour de ce lundi 15 septembre 2025 dañuy desandi toujours ci meeting ak théâtre boobu nga xamante daal nemmeeku nañ ko le samedi 13 septembre 2025 foofu ci Milan ginnaaw nag bi nga xamante ni ñu bare daal dinañ fay dajoo bokk ci parti bi di Pastef ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni discours offensif bi nga xamante ni seen leader daal dina koy yëkkati moom mi di l'activiste l'influenceuse Brigitte Sène dellu soit na daal ci li nga xamante daal mooy jàngatam lu mu ko jàppee daal mu doon daal benn scandale doon benn gàcce boo xamante daal kii di leaderu parti Pastef deful dara lu dul moom daal di écarter ay militants ba noppi daal di déployer li nga xamante daal mooy gouvernement sénégalais jëmale ko daal ci ay députés ay directeurs généraux pour ñu daal di koy accueillir foofu nga xamante ni mooy ca Milan nañu daal di déglu ji kii nga xamante ni mooy l'activiste Brigitte Sène jëmale ko daal ci scandale bi nga xam daal nemmeeku na ko ci voyage bi nga xamante ni moom leader bu parti Pastef amal na ko foofa ca Milan. asalaamaaleykum waa Sénégal dama ne xanaa yëgoo leen scandale bu rëy bu Ousmane Sonko def démb Milan loo xamante ne benn premier ministre ñemewu ko def Sénégal ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey est-ce que sax président de la République mës na ko def loolu la Ousmane Sonko def mooy yëkkati gouvernement Sénégal bi ministres yi yëkkati députés yi directeurs généraux yi ak ay responsables yoo xamante ne dañoo am mission de service public maanaam ci alalu askan bi la ñuy liggéey di ci fayeeku mu sol leen avion ba ñu fees mu ne leen ñëw leen ngeen tertuma Milan moo tax démb ngeen gis ci aéroport bi ay responsable kese ay ministre ay député ay directeurs généraux ak yeneen responsable yoo xamante ne sénégalais yi xamuñ leen ñu ñëw guuroo ci biir Ousmane Sonko ba moom sax ñemewutoon génn pour nuyu militants yi quelques militants ñoo nekkoon aéroport police aussi amu fa woon police aéroport moo fa nekkoon leneen lu ñu leen wax rek safaan bala teg ci xawma ay journaliste lañ xawma parce que bu ñu nekkee journaliste dinaa ne ani éthique journaliste ani déontologie ak loyauté journaliste ñi ñu àndal ñu war a couvrir événement bi dañ leen jox ligne éditoriale mooy li ñu bëgg ngeen di wone sinon du ngeen ànd ak ñu d'accord ba tax na gis ngeen ni ñu couvrir événement bi dañ ko def de sorte que bëgguñu sax gis loo xamante ne yaraax na ñu wone ko leneen lu ngeen fa gis wala leneen lu ñu leen wax rek safaan bala militants yi ñëw bëriwuñu lan moo tax militants yi ñëw bëriwuñu parce que Ousmane Sonko day bañ jàmmarloo am diggante militants yooyu noonu ak waa opposition bi war a manifester ba tax na quelques militants yi ñëw ñu def leen ci benn salle ndeysaan ñu toog foofu noonu mel ni ñuy xaar levée du corps maanaam koo xamante ne sa mbokk dafa gaañu nga dem ci morgue ba ñu war la ko jébbal pour nga dem denc noonu lañ leen def démb lii moo fa xew démb leneen luñ leen woon tamit tey safaan bala buñ leen wonee stade bu fees manipulation la ay image yu yàgg la ñu jël monté ko def ko vidéo di ko tourner dama ne waa Sénégal est-ce que Ousmane Sonko li mu def war na ko def président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est-ce que Ousmane Sonko li nga ko bàyyi mu def est-ce que war na ko def ak Sénégal fi mu toll nii ngeen xam ne instant bi ñu nekk nii Sénégal mbënn maa ngi sonal Sénégalais yi ministre de l'assainissement moom mënul ci mbënn mi dara def ko dépassé waa Touba ñu ngi jooy ba tey waa Kaolack waa Dakar fépp ñu bëri nañoo inondé teg ci nag ñu ne Sénégal amul xaalis ba tax na ñu bëri fayeekuwuñu seeni salaire ay weeri weer ñu war a mën a yëkkati avion bu sol ay nit ba mu fees ñu jóge Sénégal dem ba Milan di accueillir Ousmane Sonko
Ousmane Sonko mbiru Sénégal yóbbu ko foofu de nee na plan de redressement la présenté ji loolu safaan bala Ousmane Sonko mbiru politique moo ko fa yóbbu teg ci Ousmane Sonko benn autorité italienne invité wu ko ku ngeen gis ku xees foofu rek xam leen ne fi ñu dal responsable yi fi ñu dal lañ doon nuyonte bu ngeen fa gisee autorité tey ñoo ko fa saraxu démb benn autorité nekku fa woon police nekku fa woon police aéroport moo fa nekk ak ay vigile lii moo dëgg bi fa am may wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président yow lañu fal amal yërmande ci Sénégal li scandale bu mag la li gàcce la ak Sénégal nu mu méttee ak Sénégal dund bu métti bi ñu nekkee Ousmane Sonko war a mën a yëkkati avion ñu sol ko ay nit ba mu fees ñoo xamante ne ci alalu dëkk bi la ñuy liggéey ñu ñëw fii di puukare Milan pour wane ne Ousmane Sonko dañ ko accueillir lépp loo xamante ne wax nañ ko fi pourtant manipulation la du loo xamante ne loolu moo am nit yi ñu leen di won nañ leen stade bi dafa fees loolu amul ay vidéo yi ñu leen di won loolu montage la dëgg bi mooy quelques militants ñoo ñëw boole ko ak responsable yi def avion ba mu fees ñu jóge Sénégal lii nag gàcce la loo xamante ne waroon na mën a ñàkk ci gouvernement bi tey bëgg a wone puukare bëgg a wone réussir nañ ñëw Ousmane Sonko bi waru leen woon jaral ngeen yëkkati avion nit Sénégal ba fii ak gouvernement bi fu mu toll ak yéen ngeen di da ngeen di woote rupture président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yërëmal Sénégalais yi ngir yàlla ndax yow lañu faluñu Ousmane Sonko. À un moment donné il faut savoir dire stop li gàcce la li Ousmane Sonko def biir Milan gàcce bu mag la man xaaroon naa sax mu bàyyi militant yi ñu jàmmarloo ak opposition bi di manifester mais pas ñu wax quelques militants ñu ñëw ba pare ñu indi avion wu sénégalais ay responsables députés ay ministres ay directeurs généraux ñu ñëw fii biir Milan di def di n'importe quoi Ousmane Sonko ñemewul sax génn biir Milan fa mu toog ba mu yegsee ba tey ñemewul génn xam ngeen ne lii gàcce la Ousmane Sonko lan la wut si Milan. Ce qui se passe avec la venue de Ousmane Sonko à Milan, c'est un scandale, c'est une honte, c'est une désillusion pour un gouvernement dont la référence, le slogan, c'est la transparence dans sa gestion. On doit dénoncer ce qui s'est passé hier et aujourd'hui. Ousmane Sonko a osé faire venir des ministres du gouvernement sénégalais, des députés, des directeurs généraux, des responsables qui ont des missions de service public ici à Milan pour l'accueillir afin de couvrir son événement politique. Ousmane Sonko n'est pas invité par une autorité italienne pour présenter quoi que ce soit qui intéresse le Sénégal. Il est venu rencontrer ses militants et au lieu de laisser ses militants l'accueillir, il a préféré que quelques militants viennent au moment où au Sénégal, depuis la période d'hivernage, il y a des personnes qui vivent sous les eaux des inondations. Au moment où au Sénégal, dans les hôpitaux, au service de réanimation, on manque de lits. Au moment où au Sénégal, on nous parle des personnes, des pères de famille, des mères de famille qui n'ont pas reçu leur salaire depuis plusieurs mois. Parce qu'on dit que le Sénégal est endetté, on n'a plus d'argent. Au moment où on nous parle d'une dette publique du Sénégal qui dépasse 110% du PIB. C'est à ce moment où Ousmane Sonko a trouvé nécessaire de déployer un avion rempli de responsables. Des responsables qui gèrent une mission de service public pour venir l'accueillir ici à Milan parce qu'il a peur d'être accueilli par ses propres militants. Je demande à tous les Sénégalais, pensez-vous que ce que Ousmane Sonko a fait, c'est normal? Aucun Premier ministre n'a jamais osé faire une telle chose. Même est-ce qu'un président de la République a osé faire une telle chose une fois au Sénégal? C'est ce que Ousmane Sonko a fait aujourd'hui. J'appelle le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Monsieur le Président, il est temps que vous puissiez prendre vos responsabilités. Toute la souffrance des Sénégalais aujourd'hui est causée par Ousmane Sonko. Parce que si nous avons des difficultés économiques, c'est la faute de Ousmane Sonko, qui a déclaré des falsifications de chiffres et il est dans l'impossibilité d'apporter une seule preuve pour sortir le Sénégal dans ce gouffre qu'il nous a mis. On doit dénoncer ça. Parce que vous-même, quand vous venez ici en Europe, vous ne faites pas venir le gouvernement, ni les députés, ni les directeurs généraux. Pourquoi Ousmane Sonko doit le faire? Qu'est-ce qui ne va pas avec Ousmane Sonko? Pourquoi mettre autant de souffrance sur les Sénégalais? L'argent qu'ils ont dépensé, est-ce que cet argent ne pouvait pas servir
pour faire évacuer les eaux des inondations, pour les hôpitaux, pour les personnes malades, pour les personnes qui n'ont pas perçu leur salaire. kon ñoo ko déggandoo muy révélation l'activiste l'influenceuse Brigitte Sène ginnaaw nag bi nga xamante ni leaderu parti Pastef nee na daal li mu def foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Milan en tout cas scandale la doon benn gàcce boo xamante ni kenn musu ko gis depuis que Sénégal doon Sénégal musuñu gis sax un président de la République boo xamante ni def na li mu def tey jii mais en tant que chef de parti la ñuy foofu ca Milan au lieu que mu bàyyi ñi nga xamante ni mooy ay militants ñëw daal di koy accueillir daal di koy dalal mais dafa préféré déployer li nga xamante ni mooy tout un gouvernement jëmale ko daal ci ay ministres ay DG ak ay députés ñoom ñëpp ñu jënd leen ay billets d'avion ñëw ci frais du contribuable ñëw foofu pour daal di koy dalal foofu ci aéroport bu Malpensa bu nekk foofu ci Milan ginnaaw nag bi nga xamante ni li mu doon def soxlawul dara li nga xamante ni mooy askanu Sénégal ndaxte ay militants ak ay sympathisants la waroon daje donc mbubu chef de parti la sol donc doon na daal loo xamante ni moom Brigitte mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax jëmale ko daal ci scandale boo xamante ni gis nañ ko foofu d'autant plus que nag moom mi ngi woote tey jii pour que ñu takk suñu biir kuy takkaloo biiru doomu aadama nag yaakaar naa ni da ngay di njëkk a takk seen biir yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk daal ci bopp gouvernement bu Sénégal mu doon daal benn révélation bu terrible boo xamante ni moom Brigitte def na ko daal jëmale ko daal ci li nga xamante ni nemmeeku nañ ko daal ci li nga xamante ni mooy visite bi nga xamante ni mi ngi ko doon amal foofu diggante ay militants ak ay sympathisants mu doon daal benn visite boo xamante ni daal ci cadre parti Pastef la yemoon ndaxte képp ku bokkul woon ci parti Pastef doo dugg ci biir salle bi kon tey su ne dafay rencontrer la diaspora sénégalaise la diaspora sénégalaise nga bokk Pastef ñàkk bokk Pastef ci nga bokk mais tey jii gis nañu salle bi ñu bokk Pastef kenn fa nekkoon kon du woon diaspora sénégalaise la doon rencontré ñi mu doon rencontré ju ñenn ñu dul ñi nga xamante ne tey jii mooy ay militants ak ay sympathisants. ba tey ci seen acte du jour de ce lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV dañuy desandi ci discours bi nga xamante ni moom leader bu parti Pastef daal dina koy tenir foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Italie en Milan particulièrement foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Monza jëmale ko daal ci li nga xamante ni maanaam mooy FMI ginnaaw nag det caché bi nga xamante ni waxoon na ko ba tey ji FMI daal ñeena ñoo lànk du ñu jox dara état bu Sénégal tant que ki nga xamante ni moo ne woon dañu nëbb bor daal di falsifier chiffre indiwul ay preuve daal di leen woon fan la ba tey ji nag indiwul preuve yooyu tey nag bu mu demee fële nga xamante ni daal mooy Milan dafa am beneen discours boo xam daal tenir na ko daal ci kaw FMI wuuteeg nag discours bi nga xamante ni moom la doon tenir bi mu nekkee daal ci opposition bi xamal ni ko daal FMI amul Sénégal benn njëriñ moo tax saa yu FMI félicité Sénégal moom day commencé trembler day commencé lox parce que xam na ni que seen intérêt kese moo leen ñor alors que ñoom suñu ñëwee ci bopp réewu Sénégal soxlawuñu FMI amul dara loo xamante ni dinañ ko jëlee ci FMI ñoom am nañu xam-xam ak jumtukaay yoo xamante ni mën nañ fa jëlee xaalis te du jógee bitim réew moo tax muy woote li nga xamante ni mooy souverainisme nañu déglu ji Ndiak Ba animateur de la RTS ginnaaw nag décortiquage boo xam daal def na ko ci discours bi nga xamante ni moom leaderu parti Pastef teniraat na ko daal ci kaw li nga xamante ni mooy FMI ginnaaw nag ba mu nekkee foofa ca Milan wuuteeg loolu discours bi nga xamante daal mi ngi ko doon tenir du temps de l'opposition. yaa waxatali encore ci FMI ak li nga fi yekk FMI yépp tey ngay doog a xam valeur FMI. tey ngay doog xam FMI na lay représenter sur la scène internationale gars yi ñu déglu Ousmane Sonko ba tey ci meeting ba woon ci Milan ñu daal di ñëwaat. xam ngeen FMI ñun ñoo ko moom dañ fa am suñu droit comme ñëpp ñuy membre li FMI def Sénégal moom lay def Chine moom lay def États-Unis moom lay def France dégg ngeen barki démb ñu ne ñoom def nañu seen rapport ci dette française bi. amul réew bu am doole amul réew bu néew doole FMI su amee réewu àdduna yu dul def xam naa lu néew la waaye li ci ëpp pour ne pas dire 99% dañuy jaar foofu te ñoom li ngay jëflanteeg ñoom moo mën a dalal xelu yeneen bailleurs yi buñ ne FMI signé na programme ak Sénégal dina dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal. Monsieur le PM. ginnaaw bi nga xalamalee waa FMI ma lay rappeler say propos lii yaa ko fi waxoon. il faut que ñun ñu xam ni suñu développement du jaar ci FMI du jaar ci Banque mondiale du jaar ci France tant que loolu dugaluñ ko suñu bopp du ñu dem fenn gis nga FMI Banque mondiale keneen saa yu ñu félicité Sénégal rek man je tremble parce que dafa loolu mooy ni nekkuñu ci yoon bu baax. su ma déggee ñu naan FMI. Banque mondiale diw ak diw loolu yëpp baax na waaye ñooñu yoruñu suñu dund yoruñu suñu réew il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko est-ce que ñun sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté est-ce que pare nañ ko loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni baaxul
réew dañ koy tabax méthodiquement brique après brique dañ koy tabax ci effort ak sacrifice ñun am nañu possibilité financer suñu bopp est-ce que xam ngeen loolu. man ay waxu FMI ak yooyu fële laa ko teg man fi ñu bëgg a teg FMI ci suñu gis-gis ak suñu dundin moo dul yoon ba société fan yi passé dafa mel ni yàlla moo doon wàcc ci Sénégal parce que FMI mooy ñëw. monsieur le PM man doy walaa yërëm de mais ñi la topp laa yërëm ci say tàppale ak say incohérence ci say propos wax lii tey waxaat lii suba xas kii dem ba taggaat ki tey ñi la topp ci loolu laa yërëmaale Sénégal parce que nag yaay suñu premier ministre wala sax suñu président parce que Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye yu bari yaa koy décider waaye tamit rus naa trop pour ñi lay topp gëm la ci say tàppale ak say caaxaan tàppale nga caaxaan nga sos nga yàq nga ay gor faat nga ay bakkan ba accéder au pouvoir nga continuer également di manipuler waaye ñun dina di continuer également di alerter parce que réew mi ñoo ko bokk te kenn moomu fi kenn ku yaakaar ne ñun mën nañu xoxotaal ba ñu ragal a wax yaa ngi juum te suñuy wax yépp ci dëgg lañ koy teg ak ay preuves yu leer kon doog gars yi maa fi jaaroon tere ci poche rendez-vous demain incha allah ci beneen chronique. kon ñoo ko déggandoo muy décortiquage boo xamante ni l'animateur Ndiack Ba de la RTS def na ko ci discours bi nga xamante ni leader bu parti Pastef tenir na ko daal ci meeting bu mu doon amal foofu ca Milan plus particulièrement ca Monza jëmale ko daal ci FMI démb nag dafa xasoon FMI après FMI daal yàq ko lu mel ni xeme tey su demee ba taxaw Milan xamal ni ko daal FMI Sénégal dafa am ay droit comme ñëpp nuñ fa amee droit tey jii nu Chine amee droit ci FMI noonu la Sénégal amee droit ci li nga xamante ni mooy FMI daal dafa doon loo xamante ni tey jii lu mu représenté ci seen international dafa am solo mu wuuteeg loolu kaddu yi nga xamante ni moom yëkkati woon na ko démb bu mu nekkee opposition ba ñu bare tey jii daal di koy topp kon war nañ ko laaj question lan moo changé ci diggante bi FMI bi nga xamante ni moom opposition la nekkoon ak bi mu nekkee pouvoir ban changement la gis ci FMI ba tey jii mu bëgg a topp ci ginnaaw FMI. est-ce que bu mu ñëwee ci pouvoir daal di wax li nga xamante ni moo jëm ci dette cachée yi te mënu ko prouver te la xam solo bi nga xamante ni FMI am na ko en tout cas doon na daal ay révélation yu doy waar yoo xamante ni moom mi di l'animateur de la RTS Ndiack Ba def na ko daal jëmale ko daal ci li nga xamante ni tey jii moom leaderu parti Pastef yëkkatiwaat na ko daal jagleel ko daal li nga xamante ni mooy FMI mooy laaj nag waa Pastef yi nga xamante ni tey jii ñoo nekkoon ci salle bi discours bi ñu déggoon démb seen leader tenir ko ci FMI ak discours bi ñu dégg barki démb le 13 mu tenir ko ci FMI est-ce que jotul woon ñu laaj ko question lan moo soppeeku ci diggante bi ba tey jii mu changé li nga xamante ni mooy discours am jëmale ko daal ci li nga xamante ni mooy FMI. ba tey ci seen acte du jour de ce lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV dañuy desandi ci meeting bi nga xamante daal moom leader au parti Pastef daal dina koy amal foofu ci Milan le 13 septembre bi ñu génn ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni lancé na daal li nga xamante ni mooy diaspora bond maanaam sàkku daal ci ñi nga xamante ni mooy doomu sénégalais yi nekk foofu ca diaspora bi daal di cotiser pour jox ko daal état bu Sénégal lebal ko pour que état bi mën a liggéey su paree état bi fay leen ba noppi daal di ci teg ay impôt ci biir loolu nag ki nga xamante ni mooy Pape Malick Ndour ancien ministre sous le régime du président Macky Sall en tout cas daal dina critiquer bu baax a baax li nga xam daal loolu la jàppee ay pièges jëmale ko daal ci diaspora bond bi nga xamante ni tey jii état bi moom la bëgg a def daal pour porter daal ay risques jëmale ko daal ci changer lépp loo xamante ni tey jii mooy xar kanamu lii di diaspora bi suñu sukkandikoo daal ci tribune bi nga xam daal kii di économiste bi bokk ci Alliance pour la République di APR di Pape Malick Ndour dafay dénoncer daal ay risques yoo xam ne daal dafa lié ak li nga xamante ni mooy ay obligations yoo xam ne daal bëgg nañ ko teg ci kaw diaspora bi ginnaaw lépp loo xamante ni moom Pape Malick Ndour mi ngi koy estimer du dara lu dul transférer injustement ay risque de change jëmale ko daal ci ñi nga xamante ni tey jii mën nañ leen tuddee ay expatriés jaaxle ko daal ci li nga xamante ni moom la tuddee diaspora bond mu doon benn instrument financier boo xam ne daal dañ koy utiliser par yenn ci ay état pour uniquement lever ay fonds ci ñëw ñi nga xamante ni mooy ay ressortissants étrangers loolu daal di susciter daal lu bëri ci ay méfiance jëmale ko daal ci li nga xamante ni tey jii dégg nañ ko ginnaaw loolu nag moom Pape Malick Ndour di apériste bi dafay illustrer daal ay propos yoo xamante daal ginnaaw lépp loo xamante ni gis na ko ci li nga xamante ni moo toll ci $100 équivalent à 50 000 francs CFA tey jii soo ko naree remboursé en monnaie locale dina après li nga xamante ni mooy dévaluation bi jëmale ko daal ci diaspora bi di nga perte directement li nga xam daal mooy pouvoir d'achat bi ba tey suñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom la tuddee mécanisme pour que ñu mën a supporter loo bépp citoyen ordinaire ay aléas
jëmale ko daal ci marché de change bi dina doon daal benn terrain de trop boo xamante ni tey jii day doon benn complexe boo xam daal lu risque la pour que ñu éviter nag li nga xamante ni moom la tuddee écueil mi ngi recommandé daal que lépp loo xamante daal ay prêt la mu doon loo xamante ni dañ koy libellé jëmale ko daal ci monnaie bi nga xamante ni moom mooy en résidence jëmale ko daal ci scripteur bi pour fàttaliku daal que li nga xamante ni mooy diaspora bi déjà am nañu possibilité daal di investir jëmale ko daal ci ay euro jaaxle ko daal ci ay obligations classiques donc état bi lépp lu mu war a wut mooy ay solution yoo xamante ni daal ñoo gën a responsable jëmale ko daal te amul benn transformé ay propos yoo xam ne daal ay ressortissants la jëmale ko daal ci def leen benn bouclier financier moom Pape Malick Ndour daal mi ngi dànkaafu bu baax a baax li nga xam daal mooy ay pièges jëmale ko daal ci risque bi nga xamante ni moom leader u parti Pastef daal dina koy lancé ñi nga xam ne daal mooy ressortissants sénégalais yi nekk foofu ca diaspora ba pour que daal ñu def benn eurobond boo xam te ne daal dañuy lebal askanu Sénégal lii di ay koppar pour que daal ñu mën a financer lii di seen économie. ba tey dañuy descendi ci seen actu du jour de ce lundi 15 septembre 2025 fii ci VIP People TV ginnaaw fi nga xamante ni mooy ca meeting boobu nga xamante ni tey jii moo am foofu ca Milan leader bu parti Pastef doon Kamal annoncé waat na daal yeneen taxes yoo xam ne daal ñu ngi koy jëlee ci li nga xamante ni moom la ñu tuddee mobile monnaie nag ko déggee maanaam mooy lii di transfert d'argent yi nga xamante daan góorgóorlu yi ñi ngi koy def jëmale ko daal ci ay opération yu mel ni Wave yu mel ni li nga xamante ni mooy Orange Money ak yeneen jumtukaay tey jii daal dafa bëgg a jël ay taxes yoo xam ne daal da koy tegaat ci ndoddu li nga xamante ne mooy askan bi mu doon daal ay risques yoo xamante ni tey jii ba tey jii mi ngi koy jël te ginnaaw loolu mën na gën a nërmeel li nga xamante ni tey jii mooy suñu économie dafa mel daal boobu ba tey ñu falee Pastef ci bopp réew mi dañu nekk di daal tâtonner foog ni ko daal tey jii mën nañu jël defar Sénégal jëlee ko daal ci ay taxes ak ay impôts yoo xam ne daal ci askan bi lañ koy jëlee alors que ñoom dañu ne woon suñu ñëwee dañuy ñongal dundu doomu aadama bi mais tey jii liñ fi gis ni maanaam dañu bëgg a diisal li nga xam te daal mooy poosu góorgóorlu bi nga xam te ni loxoom jotagul ci ginnaaw nañu déglu ci commentaire bu doy waar bi nga xam te ni def nañ ko daal ci risque yi nga xam te ni tey jii état bi bëgg na ko jël ginnaaw nag su bëggee def daal ay transfert jëmale ko daal ci taxes yi nga xamante ni mooy envoi wala paiement marchand ak ay code yu mel ni tey jii Orange Money wala Wave nañ ko déglu ji dellu si Salam gars yi célébrité xeet alors dama bëgg ñu waxtaan ci benn projet de loi bi nga xamante ni dama ko gis ci conseil des ministres bi te ñu war ko jàllale ci assemblée nationale voté ko c'est-à-dire l'État veut taxer en fait les services digitaux de paiement mooy ñi nga xamante ni réussir nañu lu extraordinaire maanaam digitaliser le paiement donc demoon ba yóbbu Sénégal benn niveau bu extraordinaire ba ñu rawoon sax dëkk tubaab bi jëm ci wàllu mobile money te li waraloon loolu dafa am lu tax mooy frais yi ñu jël tuutil ko ba Sénégalais yi accepté donc jox confiance li nga xamante ni moom mooy service mais malheureusement lii may gis nii donc su jëmee kanam Sénégalais yi dinañ wàcc li nga xamante ni moom mooy service digitaux financiers yi pourquoi parce que état bi dafa bëgg a taxer par exemple de 0,5% lépp li nga xamante ni moom mooy transfert sauf dépôt ak retrait je m'explique tey ñun buñ doon fay suñu ay woyofal ndox courant lu bëree bëri ak suñu ay mobile money coûté wuñu woon dara c'était totalement gratuit pour ñi nga xamante ni moom mooy client bi maintenant état bi daf ci bëgg a dugal 0,5% pour ki nga xamante ni moom mooy utiliser affaire bi maintenant bi ci gën a doy waar gën ci garaaw mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy utiliser paiement marchand yi muy taximan muy supermarché muy li nga xamante ni restaurant lu mu munti doon alors ñoom état bi dafay yokk 1,5% de taxe ci li nga xamante ni moom mooy transaction bi alors que ñoom auparavant dañ doon subir 1% de taxe te 1% boobu sax ñoom souvent ñu ngi ci doon négocier léegi ça va leur revenir à 2,5%. exemple su ma yéegee benn taxe fay ko 1000 francs taxe bi daf ci perte 25 francs donc 10 000 francs 250 ce qui veut dire que taximan bi boutiquier bi wala restauratrice bi dafay préférer tout bonnement jël QR code bi teg ko ne parce que il va dire que mu ngi ciy perte xaalis bu bari donc nit ki ñëw fay ko cash moo koy gënal parce que 1000 francs ma jox la 1000 francs te duñ ma dagg moom moo koy gënal pourquoi parce que frais yi dafa cher on ne peut pas revenir en arrière et lii pour man c'est vouloir une chose et son contraire parce que mënuñ ñu ñoo jaay ne new deal technologie bi day ñëw digitaliser les services et cetera tout ça pour éduquer population bi jëm ci digitalisation boobu encourager leen à ce que ñu digitaliser wu parce que une population normalement dafay réfractaire au changement rawatina lu jëm ci wàllum numérique léegi nag ñii nga xamante ne ñooy services digitaux yi réussir lii état nag donc buggu roppat as tuut ci loolu day tax ñu dellu ginnaaw te conséquences yi ci nekk dafa nar a bari digitalisation paiement yi dinañ ko échouer beneen bi mooy c'est-à-dire
suivi buñ doon am ci transaction yi sax on va le perdre parce que dañuy retourner ci société bi nga xamante ni dañuy utiliser beaucoup. kon ñoo ko déggandoo muy loi bu bees bi nga xamante ni dugal nañ ko ci conseil des ministres bëgg ko yóbbu fële ci assemblée générale pour que ñu daal di koy voté du dara nag lu dul li nga xamante ni tey jii maanaam mooy ay taxes yoo xam daal dañ ko bëgg a teg ci li nga xam daal mooy mobile money nag soo ko déggee mooy Orange Money Wave Jokko wala Wizall lépp loo xam daal xeetu transfert d'argent la Sénégalais yi doon koy jëfandikoo pour jéem a daal def ay transactions tey jii bi nga xamante ni réussir nañ ko daal ci wàllu digitalisation tey jii état bi gisul dara lu dul li nga xamante ni tey jii mooy jël ay taxes daal di koy ciy teg comme tey jii man su ma naree yónnee xaalis léegi benn doomu aadama lépp lu ma koy yónnee état bi daf may tëq lu toll ci 0,5% ma war ko fayaat su dee tey nag dama bëgg am ci benn marchand bëgg ko fayee li nga xamante ni tey jii maanaam mooy par Wave wala par Orange Money loolu aussi état bi dina ci teg 1,5% maanaam dafay gën a yokk taxes yi bokkul ak nag li may jënd aussi taxe 18% bi nga xamante ni moom lañ ko ciy def alors que tey jii loi bi bés buñ ko voté foofa ca assemblée nationale lañ jàpp ni que daal sénégalais yi la ñuy gën a rey poosu sénégalais yi ñooy gën a dee alors que ñoom dañu ne woon suñu ñëwee dañuy wàññi lépp loo xamante ni moo jëm ci dundu askan bi lépp loo xamante ni mooy train de vie coût de l'état dañ koy daal di wàññi ba noppi yeneen risques yu ci nekk maanaam est-ce que du wàññi tey jii sénégalais bu nekk li mu doon déposé di ko denc ci li nga xamante ni mooy Orange Money wala Wave duñ ko wàññi su ko defee tey société yooyu nga xamante ni tey jii ñi ngi doon employé suñu demee ba amatuñuy lenn ci loo xamante ni mooy seen recette est-ce que duñu wàññiwaat ñi nga xamante ni mooy yenn emploi est-ce que du gën a yokk chômage bi ci biir réew mi en tout cas mu doon daal ay risques yoo xam daal état bi jëlaat na ko jëmale ko daal ci li nga xamante ni mooy loi bu bees bi jëmale ko daal ci ay taxes yoo xam daal bëgg nañ ko teg daal ci li nga xamante ni moom la ñuy dippee mobile money. Toujours dans votre actu du jour de ce lundi 15 septembre 2025 sur VIP People TV ba tey dañuy descendi ci li nga xamante ni mooy meeting bi amoon foofu ca Milan le 13 septembre kii nga xamante ni mooy leader au parti Pastef doon ko fa amal ginnaaw nag bu muy jàkkaarloog ay militants ak ay sympathisants foofu ca Monza en Italie ginnaaw loolu nag ñu bëri jàpp nañ ko daal jamono ji nga xamante ni mi ngi def li nga xamante ni mooy meeting boobu am na lu bëri loo xamante ni tey jii dafa yàqu ci Sénégal jëmale ko suñu démocratie jëmale ko ci restreindre lépp loo xamante ni mooy liberté ginnaaw nag mi ngi wax waxu justice naan du vengeance alors que ñu bëri jàpp nañ tey jii vengeance moo fi nekk raxatina nag ñi nga xamante ni tey jii mooy ay activistes républicains di yeewoo foofa ci Italie ak ñi nga xamante ni tey jii ñoo paytee ci kujje gi dukkandiku daal ci benn front bu ñu dippee front de résistance de la diaspora ñoom it ñëw nañu foofu daal contre manifester foofu nga xamante ni maanaam mooy fii nga xamante ni leaderu parti Pastef moom la doon defee lii nga xamante ni mooy mitinam lu ñu doon manifester nag mooy dénoncer daal lépp loo xamante ni jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund jëmale ko daal ci recul démocratique jëmale ko daal ci li nga xamante ni mooy liberté d'expression yoo xamante ni dañ ko menacé ci ay otages politiques yoo xamante ni tey jii ji ngi leen téye ci biir kaso bi jamono ji nga xamante ni tey jii dañu nërmeel lépp loo xamante ni mooy économie bu réew mi jamono ji ñuy wax plan de redressement économique képp koo xamante ni champion nationaux nekkoon fii tey ji liggéey doon doomu Sénégal ñoom ñëpp jàpp nañ leen dugg ci kaso bi ci biir loolu nag ñii di activistes républicains yi di yeewoo foofu ca Italie plus particulièrement ca Milan partout en Italie ak ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ca diaspora bi di waa front de résistance de la diaspora amal nañ fi daal benn manifestation bu doy waar boo xamante ni tey jii ñoom ñëpp dañoo takk seen ay morceaux yu xonq sol lu xonq yëkkati daal li nga xamante ni mooy seen ay casserole daal di koy tëgg ci kanamu nag li nga xamante ni daal mooy média yoo xamante ni daal mooy média italien yi ñoom Khadim di ay influenceur di ay journaliste nekk foofu daal di koy jiite ñoom Émilie bëgg Fallou daal di koy jiite ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Dieye ñoom Ngone Gomis ñoom Fatima Ndiaye ñoom Mati Trois Pommes ñoom ñëpp ñu daal di leen gis ñu dajaloo foofu nga xamante ni tey ji mooy ca Italie ca Milan ginnaaw nag bañ ko dénoncé am daal benn forte mobilisation boo xamante ni ñoom réussir nañ ko malgré barewuñu woon nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon manifester mais tey ji ñoom lu ñu soxla woon mooy seen message daal di jàll ginnaaw nag bi nga xamante ni wut nañu seen autorisation ñii di policiers yi daal di den sécuriser ñëw nañu daal ci buntu bi daal di joytu li ñuy joytu foofu ginnaaw loolu nag dama bëgg ñu seetaani éléments yi nga xamante ni moo tukkee ko ci manifestation boo xam ne daal contre offensive loon jëmale ko daal ci meeting bi nga xamante ni leader parti Pastef mi ngi ko doon def foofu ci Milan. C'est de la France. Maintenant nous donnons la parole aux représentants de la Suisse. gars yi ñu ngi remercier di gërëm ñu jóge Suisse ak ñu jóge France ñu xam ne que ni Sénégal diaspora bi désormais taxaw na pour defaraat réew mi lii defar réew mi fii lay jóge ndax li joxoon Macky Sall nguur fii la jóge woon li joxe Ousmane Sonko ak Diomaye nguur fii la jóge liy taxawalaat diaspora bi mu liy taxawaat Sénégal mu baax jaaraat yoon fii lay jóge waat ñu ngi remercier waa Suisse di remercier waa France Goudiaby de la Suisse vous avez la parole. allo salaamaaleykum mbokk yi ñun dañu yar ci teggin ak yar lépp lu ñuy def dañ koy def ci teggin li ñuy indi fii
mooy li nga xam ne jaarul yoon ñun nañ fexe ba ñiy def lu jaarul yoon ñiy def li jaarul yoon ñun buñ ci bokk. alors li ñu fi dajale tey yomb na man Suisse laa jógee ma représenté waa Suisse fii nii li ñu fi dajale yomb na dañ ñëw pour manifester pour ki nga xamante ne moo ñëw tey fii nii Italie mu nekk di koo xam ne ñun ñëpp wax nañ ne waru fi woon a nekk tey te li tax waru fi woon a nekk mooy dafa nekk nit koo xam ne dafa jël suñu réew Sénégal jël ko ci ay fen wax ñu dëgg parce que nit ki boo dul wax dëgg man personnellement boo dul wax dëgg lépp loo waxati du ma ko gëm tant que lim ñu diggoon defu ko te du ko def donc mënu ko tamit donc on sera toujours derrière lui te moom moo waxoon ne bu ngeen joxee réew mi koo xam ne mënu ko topp leen ci ginnaawam lu mu waxoon daaw ngeen fexe ba mu wax ko ren loolu moo tax ñu déplacé wu topp ko fii ñi nga xamante ne nag tëj na leen te moo doon wax ne bu leen tëj nit ñi da ngeen leen di jaay doole mu ngi wane jaay doole li koy wanal mooy remaniement bi mu def nii li ko tax mu jóg mooy lenn ci li ñu yaakaar te xam nañ ne li ñëpp wax mooy dëgg li ko fi tax a ñëw mooy fexe ba nga xamante ne 2029 dina bokk ci élection yi te ñun ñii dinañ fexe ba Sonko du bokk 2029 ci élection yi ñu ngi nag wax ñëpp ko ku ci nekk ñi la jegee fii ak Sénégal ngeen waxtaan ak ñoom dolli waxtaan parce que fi mu nekk nii waxtaan jot na ñu sensibiliser yi nga xam ne ba léegi ñu ngi leen di ooy ay mouton man nag sama wax du bëri li ma leen ñaan mooy neen fexe ba 2029 ñii seen mos dem bi nekk dëgg merci beaucoup wasalaam. ñi nga xam ne ñooy yàq réew mi tey ñu xam ne Sénégal fa ma nekkoon ba léegi ma nga fa am na ay bañkat am na ay doomu góor am na ay sénégalais yoo xam ne taxaw nañu ne kenn mënul takk bum si baat loolu dafa am solo pour ñu réussir manifestation bi rek dafa ñu def ko détermination fulla fayda jom ak ngor comme ni ko suñu maam yi defee woon su fekkee nit di wax nañu respecté par temps de parole am bu ñu topp ko xar yi nga xam ne ñoo nekk fële nañu wax ak askan wi bu ñu wax ak xar yi nga xam ne ñoo nekk fële loolu moo am solo léegi nag xaar nañu may ñu tuuti ñu leen ko may tuuti ñu leen ko may tuuti soogo state pronti ad andare tutti a Lampedusa a frenare le ragazzi senegalesi perché nessuno vuole più restare in Senegal. Questo qua, notatelo oggi, è fragonato, ci saranno le barche, si vanno venire tutti qua a Lampedusa perché questo qua sta mettendo a ginocchio il paese è rovinato, il Senegal è rovinato per queste persone qua. Hanno fatto dei prestiti in tutto il mondo per il loro potere e per le comunità. Adesso, come adesso, stanno mettendo a ginocchio e stanno mettendo a mano tutti. Va bene, passo la parola a i ragazzi senegalesi, siamo sul posto qua per fare una manifestazione pacifica. Soprattutto qua ci sono tutte le persone responsabili e cittadini italiani anche. Vuol dire che non siamo qua per fare disordine, rispettando questo paese. La persona che è arrivato qua oggi, che ha drenato tutte queste persone, non doveva essere in Italia perché non ha rispetto all'essere umano. È stato accusato per violenza. È condannato per stupro. Per favore silenzio. Il messaggio passo, chi vuole parlare può prendere questa nota. Senegalese residenti in Italia da 20 anni, 30 anni, 35 anni. Gente per bene, che lavora, che contribuisce al PIL, lo sviluppo economico dell'Italia. Ma oggi cosa vediamo in Africa? Vediamo una personalità che viene dal Senegal, che si dice il primo ministro, che ha fatto tanti casini. La prima cosa, voglio che i miei amici lasciano vedere queste fotografie che sono indietro a me. Le persone che sono delle detenuti politici, che il diritto di opinione, quando uno fa il dibattito in televisione e non parla delle cose belle da loro, ti prendono e ti mettono in carcere. Quindi tanti ragazzi giovani sono stati messi in carcere. Ultimamente yaa mérité ay yow Sonko
yaa mérité ay kodir yow Sonko yaa mérité lii waaw. non vidéo la vidéo laay def wala kii. après ma jël ñu nekk ginnaaw. ñu gën a nekk groupe bi gën a neex ah gën a baax. groupe bi ñëpp ñoo dajal. ok ne photo yi feeñ. damay jàllale Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fii si Italie may wax ak ñoom sénégalais yi nga xam ne ñu ngi Sénégal képp koo xamante ne yaa ngi si monde bi nga nekk sénégalais ñu ngi lay wax ne que ni Ousmane Sonko dox na si doxin boo xamante ni tey ba yoree suñu réew si naka la ko yoree si nan la waxee wax ba jël réew mi teg ko si loxom si lu dul dëgg sénégalais yi nan leen waxante dëgg. nan leen waxante dëgg musuñu gis yàlla mais yàlla jox nañu xel bi ñu yàlla jox moom la ñu war a xoolee Ousmane Sonko mu jël ñu wax loo xamante ni ne tey jii noonu la wax lenn du si dëgg amul lenn loo xamante ni dëgg la di manipuler ba jël réew bi continuer di ko manipuler tey mu ngi nii ñaata bi mu génnee Sénégal ak léegi ñaata semaine la def ñaata milliards la si yàq xool leen mënd bi fële sa Sénégal xool leen mënd bi mu ngi bàyyi foofu mënd bi ñëw di wër Sénégal ñëw di wër si diaspora bi ñëw si wër surtout Italie bii mu ñëw amul kenn koo xamante ne si gouvernement Italie benn Sonko toogal na ak yow ay nitam la woo di leen jox ay projet di leen ne projet dafa ne projet la leen di doyee doo leen gisee stade bi am nit daayira yi association yi ñëpp la woo di leen xamal ne que ni pour lan nax leen manipuler leen comme lu mu def ba tey réew mi loolu nag tànn ñu muy woo nag tànn ñu muy woo nëbb saal bi ma leen ne Sénégalais yi yeewu leen te ngeen jug Ousmane Sonko nu mu demee ba yore réew mi xam ngeen ko démb tey du ko bëggee continuer noonu Sénégalais yi bu leen ko nangu mu nga tuddam nag ngay nekkee borom kër sa waa kër xiif am borom xaalis bu la évité nga dem bàyyi sa waa kër ak xiif te indiwoo fa dara Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu génnee ba léegi dama leen di laaj lan la ñu indi Sénégal ak ñaata xaalis la ñu yàq ak ñaata xaalis xolam sax yóbbuwul ñu ko fa Sénégalais yi yeewu leen surtout waa Touba yeewu leen Serigne ma ne ko dugg na Touba may leen ma dugg na Touba di won xalifa bi maa la ëpp doole. wallaay dugg na Tivaouane di won xalifa bi maa la ëpp doole. dugg na Kaolack di won xalifa bi maa la ëpp doole. dugg na Dakar Kër Baye Laay bi muy ñëw ñooñu dañ ko ne dalal da nga yegg seeg jàmm. kon Sénégalais yi Ousmane Sonko mu ngi leen di ne moom la mu neex mu naqari du nekk moom ñun na tant que ñu ngi si diaspora bi ak fépp fu mu munti nekk si diaspora bi dinañ ko fa fekki. inshallah Sénégal boobu tamit amuñu tiitukaay ba duñ fa ñëw dinañ taxaw manifester wan ko ne moom la ñu war a manifester moom moo ko mérité mais Macky Sall mérité ko. fii la jox fii Farba bon Ousmane Sonko kese taxul ñu ñëw fii pour yuuxu Ousmane Sonko mais on est là dañu fi ñëw tey pour la libération des détenus politiques comme Mansour Faye, Farba Ngom, Ismaïla Madior Fall, Lat Diop, Ndeye Saly Dieng, Sophie Gladima. Deux, ñu ngi fi enquête pour les harcèlements des journalistes chroniqueurs contre la liquidation de la presse sénégalaise, contre la dictature rampante du régime pastefien, contre l'aboufaillement des droits d'Adji Sarr, contre les attaques à l'endroit de la justice, institution judiciaire, contre les manipulations des instituts de la République, contre la paralysie économique du pays, à leur incapacité notaire à procéder à des choix judicieux, contre la nomination au ministre de l'Intérieur d'un partisan. ñëpp xam nañ ko muy ndaw si nga xam ne
moom la ñu mujjee nommé. gros calibre moom la ñu mujjee nommé. ñu koy wax gros calibre ministre de la justice. waaw may wax sénégalais yëpp nag loolu yëpp moom moo ñu indi fii mais ñëwuñu fi pour yuuxu Ousmane Sonko ñun ñëwuñu fi pour yuuxu Pastef toppatoo wuñ ko mais dañoo ñëw pour fàttali leen rek li nga xam ne bi ngeen toogee ci nguur bi ba léegi yéen a ngi koy def te tegu leen ko ci fenn def ko ci seen nafsa bakkan. waaw ñun ziar ñëpp nag. Sonko violeur, Sonko dictateur, Sonko violeur, Sonko dictateur, Sonko violeur, Sonko violeur, Sonko dictateur, Sonko dictateur, Sonko dictateur, Non solo senegalesi, siamo senegalo-italiani, siamo cittadini italiani che vivono in Italia da 30 anni con i nostri figli tutti. Allora qua abbiamo manifestato perché con il premier ministro del Senegal che è arrivato qua in Italia oggi non doveva neanche venire, è stato accusato di viole. È condannato per corruzione del minore, condannato a semifinire, condannato adesso che è stato condannato lui sta mettendo in prigione dei gente civili normali, giornalisti, sono qua, le persone bravi che stanno lavorando. Tutti questi che sono in carcere in questo momento. Per questo motivo Badara siamo qua Gadiaga per dire no a questa dittatura. la job. Allora cari amici di Canale 5 di Mediaset,
Noi vogliamo solo una cosa, che voi capiate che questo personaggio che si chiama Sonko Usman aveva un invito in Francia. Non ha voluto andare lì perché sa che la Francia ha dei diritti sulle donne. E questa denuncia che è stata lì ha fatto che Usman ha fatto una visita privata qua in Italia per mancanza di rispetto alle donne italiane, per mancanza di rispetto alle leggi italiane che fanno tutto per essere contro le violenze fatte alle donne. Questo qua che si chiama Usman Sonko è un stupratore, è stato condannato dopo una denuncia per violenza sessuale, per corruzione giovanile. Cosa vuol dire? Che non ha neanche il diritto di essere con la sua figlia in una stessa stanza. Questo è grave. Cari amici, questo è grave. Cosa sta facendo ancora? Ha mentito su questo e sono stati uccisi più di 80 persone, 80 giovani persone che potevano fare il futuro del Senegal. Ha mentito, è un bugiardo, è un dittatore. Ha messo in prigione tante persone perché solo hanno il diritto di dire la verità. Con Usman Sonko devi dire bugie, si dice la verità, vai in prigione. Con Usman Sonko, se non sei un bugiardo, sei una persona mal vista. L'Italia, che è un paese giusto, un paese di valore, non doveva ammettere e non deve ammettere che Usman Sonko metta i piedi qua. Allora noi siamo qua ancora per denunciare un'altra cosa. Da quando sono al potere hanno fatto perdere il lavoro a più di 40.000 giovani persone, 40.000 persone in Senegal che perdono il lavoro. Vuol dire avere almeno 120.000 a 200.000 persone che perdono anche una buona vita, una bella vita. Allora cosa fanno? Prendono anche il mare, vengono per avere un futuro migliore, perché questi qua che sono al potere sono dei stronzi, sono gente che prendono soldi del popolo e fanno quello che vogliono. Ora si mettono con scarpe di più di 1.200 euro, orologi che costano 9.000 euro e prima non ce l'avevano. Hanno anche tolto le cose che il governo aveva messo lì per aiutare le popolazioni, dare assegni sociali alle famiglie bisognose. Adesso sono 17 mesi che questa famiglia non hanno niente. Quindi cari amici, se siete onesti come noi, e lo sappiamo che lo siete, per quello che abbiamo preso questo posto qua, per fare le denunce, per farla arrivare al governo italiano, che capisca che Usman Sonko e il suo governo sono gente che fanno stronzate, sono gente che non rispettano i senegalesi. Grazie. Kooku Emile Ndiaye la. Di aversi accolto qui davanti alle sue portone per tenere un discorso, far capire all'opinione internazionale quello che sta succedendo in Senegal. Noi siamo qui per una manifestazione pacifica, perché il Senegal, capiamo la sua diplomazia, a livello internazionale è stata molto rispettata, ma da quando che questo governo è al potere tutto è andato storto. Quindi noi siamo qui per dire che questa persona che viene qui in Italia è una persona non grata, e poi far capire che la diaspora, questa diaspora che voi vedete, è una diaspora repubblicana, è una diaspora che non mette i soldi per bruciare il suo paese, è una diaspora che non fa la manipolazione dei giovani per rovinare tutto ciò che abbiamo seminato, perché è una diaspora repubblicana, intellettuale e molto rispettosa. Questa persona ha rovinato il Senegal. Quindi vogliamo che l'opinione, anche i politici italiani, tutta l'Europa capiscono che questa persona dovrebbe essere una persona non grata. Vedete queste foto? Sono gente che erano al potere, che non hanno mai avuto né posti del governo, però che sono diventati ricchi. E lui cosa fa? Ha chiamato la Corte dei Conti e fino adesso, dopo l'inchiesta, loro non hanno nulla a che fare, però li ha messi in galera perché ha la mano politica sopra di loro
e questa persona che vedete è ricoverata adesso in carcere e ha avuto l'espertise di 3 medici che hanno concertato che quello lì non deve restare in carcere, però nel suo volere ha voluto lasciarlo in carcere e un domani se quella persona lì muore sarà la sua responsabilità, che l'Italia e tutta l'Europa lo capiscono. Non si può anche parlare, se sei in televisione che parli delle cose che va contro il governo sei già carcerato e questa è una dittatura e noi siamo qui per dire no alla dittatura. Amiamo la democrazia perché il Senegal è un paese democratico, però questo governo sta rovinando tutto. Mediaset uscite e fateci intervistare così sapete la realtà di quello che si fa in Senegal. Bonjour mon cher Khadim, nous sommes contents de votre présence ici à Milan ce samedi 13 septembre 2025 qui restera une date historique dans les annales politiques du Sénégal parce que ce samedi 13 septembre ici à Milan des Sénégalais de la diaspora sont venus contester la visite privée du Premier ministre du Sénégal qui aujourd'hui est en train de traîner partout à travers le monde alors qu'il y a des préoccupations énormes au Sénégal telles que les inondations, le coût de la vie chère et le panier de la ménagère. Alors ce monsieur qui est là aujourd'hui en face de nous se permet de faire de la villégiature alors que le peuple sénégalais trime, souffre. À eux deux, entre Diomaye et Sonko, ils ont plus de 20 milliards de fonds politiques. C'est inédit, c'est du jamais vu dans l'histoire politique. Cela démontre leur ADN. Cela démontre que ces gens étaient venus pour jouir des largesses du pouvoir, mais ils n'étaient pas venus pour régler les problèmes des Sénégalais, pour trouver des solutions aux problématiques des Sénégalais. Mais ce jour-là, samedi 13 septembre, à Milan, restera, comme je l'ai dit au début de mon propos, une date historique parce que ce jour consacre le jour de refus de ces Sénégalais de la diaspora, comme l'ont fait nos ancêtres auparavant. Ce jour aujourd'hui restera gravé dans les annales parce que les Sénégalais ont su d'une brillante manière et fort retentissante ici devant le palais Monza où le Premier ministre incapable de régler les problèmes des Sénégalais est en train d'entrer en campagne électorale plus qu'improbable parce que condamné pour une histoire de diffamation. Et on sait qu'avec le rabat d'arrêt qui a été fait et produit par la Cour suprême, ce monsieur est bel et bien inéligible. Donc, circuler, il n'y a plus rien à voir. Ce monsieur est réel des risques de l'histoire de la politique sénégalaise. Merci. Concert sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk diaspora bi ma bëgg ñu xam lan mooy combat bi tey c'est pour la première chose c'est pour que ça soit une chose très claire moom mooy lan que le dossier Sweet Beauté soit éclairé parce qu'il y a eu plus de 80 morts et nous réclamons justice pour ces 80 morts. Ils avaient dit qu'il y aurait une abrogation de la loi d'amnistie. C'est pas vrai et c'est comme à son habitude parce que Sonko c'est un menteur. Non à la dictature, non aux détenus politiques, non au licenciement abusif, non à l'argent dilapidé. Et non à son consommateur, à son gouvernement, à tous ces petits types. Non. Le Sénégal dit non, la diaspora sénégalaise dit non. Ñu àndandoo benn say taxaw ca kaw ca kanam. kon ñoo ko gisandoo muy résumé li jotoon xew foofu nga xamante ni maanaam mooy ca Monza foofu ca Milan en Italie ginnaaw nag bi nga xamante ni opposition bi ñoom ñoo daal di dajaloo foofu nga xamante ni maanaam mooy ca buntu Monza daal di réclamer daal lépp loo xamante ni mooy justice ginnaaw nag li nga xamante ni mooy liberté yoo xam daal dañ ko nëxmal te tax mu ñu baaraamu tuumal lu dul ki nga xamante ni moo nekkoon foofu ca Monza doon amal daal li nga xamante ni mooy meeting am ci kanamu ay militants ak ay sympathisants ñu daal di koy dénoncer doon ay doomu sénégalais yoo xamante ni ñoom aussi ñi ngi yeewu foofu ca diaspora gis ngeen fu nekk la ñu jógee foofu nga xamante ni tey jii maanaam mooy ca Europe ñuy jógee Suisse ñuy jógee France ñuy jógee Belgique ñuy jógee fële nga xamante ni mooy Bergamo ñuy jógee Milan ñuy jógee Brescia ñuy jógee Torino ñuy jógee Treviso ñoom ñëpp ñoo fa daal di daje ginnaaw loolu nag amal nañu daal seen rassemblement seen manifestation ci kanamu ñi nga xam daal mooy takk der yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca Italie daal di leen encadré sànniw ñu xeer tojuñu mais lu ñu def rek mooy dénoncer lépp loo xamante ni tey jii
manam moy ay dérives yu ñu constaté daal depuis l'arrivée de ce nouveau régime de Pastef bi nga xamanteni sen leader moo nekkoon foofa ca biir salle bi di amal benn meeting ñi nga xamante daal que démocratie bi nga xamanteni moom la ñu xamoon ci Sénégal ba ñu naw ñu démocratie boobu tey jii daf ko salfaañe lépp lu mu bëgg a imposer mooy benn dictature lépp lu jëm ci liberté tey jii dañ ko bëgg a salfaañe jàpp ay doomu aadama dugal leen ci kaso bi ku mel ni Abdou Nguer ku mel ni Badara Gadiaga ku mel ni Lat Diop ku mel ni Farba Ngom Tahirou Sarr ku mel ni Khadim Ba ku mel ni Dan Sarr ñoom ñëpp tey jii ñu dugal leen ci biir kaso ba bàyyi leen foofu te tey jii amul kenn ku mën a wax ni que lii moo tax ñu téye leen foofu dudul coobare ak neexul li nga xamante ni mooy leader bu parti Pastef parce que jàpp ni ñoom ak ñoom bokkuñu xalaat dëppoo gis-gis kon lépp loo xamante ni tey jii ñu ngi koy jooyantu maanaam mooy nit ki tey jii balaa ngay digle ca ngaay dafay fekk nga sangu tey su ne li nga xamante ni mooy plan de redressement économique moom la bëgg a présenter ñii di diaspora sénégalaise pour que ñu lancer li nga xamante ni mooy diaspora bon daal di cotiser seen Sénégal alors que tey économie bi su eggee à terre kenn taxu ko lu dul moom ba bu ñëwee lu mu njëkk a def lii di secteur économie bi la njëkk a bloqué jëmale ko daal ci annoncé ay dettes cachées ba tey jii lii nga xamante ni mooy seen régime mënootuñu am benn crédibilité jëmale ko daal ci institution financières yi ba tey jii FMI daal di banque loxoom banque mondiale daal di banque loxoom ñu wër ci marché lii nga xamante ni mooy UEMOA di leb foofu ay xaalis ay taux yoo xamante ni maanaam exorbitant la jëmale ko daal ci li nga xamante ni tey jii mooy délai bu gàtt la loolu tey jii moo nërmal état du Sénégal te li ñuy leb yëpp ci bor dugaluñu ko ci investissement lu dul ci li nga xamante ni mooy seen dépense ak seen fonctionnement de prestige loolu daal la nga xamante ni mooy waa FRDS moom la ñu ñëwoon daal di dénoncer dégg ngeen ko ci kàddu ki nga xamante ni mooy secrétaire général u RDS di front de la résistance de la diaspora di kii nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sall dégg ngeen ko ci Émilie bëgg a fàllu nekk foofu moom aussi ca niveau Milan dégg ngeen aussi Khadim Gueye nekk foofu aussi ca Milan ñoom ñëpp daal dinañuy wax ñii wax nañ ko ci français ñii wax ko ci wolof ñii daal di koy wax en italien en tout cas mu doon daal benn message boo xamante ni foofu nga xamante ni mooy média italien yi dañ ko mujj relayer jëmale ko daal ci li nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku daal ci ay dérives fii ci Sénégal ginnaaw nag buñ ko dénoncé mu doon daal benn combat boo xamante ni jamono ji opposition bi dañ ko bëggoon internationalisé foofu nga xamante ni tey jii mooy ca diaspora ba plus particulièrement nag bi nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé foofu nga xamante ni mooy ca Paris bu mu renoncé nag ci voyage am le 23 bi si lañ leen dem fekk ji foofu nga xamante ni mooy ca Milan teewut aussi ñii di front de résistance de la diaspora sénégalais ba léegi renoncé wuñu ci li nga xamante ni mooy seen dénonciation bi ñu bëgg a def le 23 nee nañu incha allah dañ taxaw foofu ci kanamu presse internationale bi daal di dénoncé daal lépp loo xamante ni tey jii lii di waa BPI français bëggoon nañ ko invité kii nga xamante ni tey jii mooy leaderu parti Pastef foofu ca réewu France alors que lu nekk yàq na ko France yàq na ko ay investisseurs lépp lu jëm ci ay intérêt français suñ ko menacé fii ci Sénégal ci diiru 2021 ba 2024 moom moo doon yëkkati ay kàddu doon insisté ñi nga xamante ni mooy ndaw yi ngi daal di koy yàq kon tey jii kooku waruñu nangu ñu koy invité ci réew bu mel ni France bi nga xamante ni benn buuram dafa nekk muy Adji Sarr bi nga xamante ni tey jii lii di France moo ko jox daal benn statut de réfugié. Toujours dans votre acte du jour de ce 15 septembre 2025 sur VIP People TV suñ jógee foofu dañuy dem ci cas Wally Seck ginnaaw récemment ñu bare daal gis nañu daal dafa mel ni régime bu bees bi dañu nekk daal di acharné wu ci kaw kii nga xamante ni daal mooy Wally Ballago Seck ginnaaw nag fan yi ci ginnaaw déggoon nañ daal benn mandat d'arrêt bi ñu lancé woon contre ki nga xamante ni mooy Amadou Sall di doomu ci ancien président de la République Macky Sall tuddoon ci turu ki nga xamante ni mooy Wally Seck ak doomu kii nga xamante ne mooy Amadou Ba ginnaaw loolu nag déggaatuñu ci dara ba fan yi ñu génn daal gis ki nga xamante ni mooy l'artiste chanteur le digne héritier de son père moom Wally Ballago Seck daal di def daal benn vidéo boo xam daal dafa jàpp ni que daal moom victime la dañu bëgg a acharné wu ci kawam lenn rek la séq ak doomu président de la République jaal ko oto te am na ci droit alalam la moo ko moom moo ko liggéeyul ci état gañewul marché état mosu ko dimbale kon doomu président tey jii su seqeeg moom jënd ak jaay mu daal di jënd kooku fayee ko par chèque gisul moom lu muy reproché boppam il est blanc comme neige kon donc lépp lu ñuy wax rek dañ koy tuumal muy kàddu yoo xamante ni daal mi ngi rotee ci làmmiñu Wally Seck nee na bés bu bëggoon def li nga xamante ni mooy njuñ njaaj doomu président de la République dafa liquide kon liquide lay jël ci moom mais su demee ba jël chèque moom comptam du ci dugal dara loo xamante ni amul traçabilité lu tax tey jii ñu bëgg a acharné wu ci kawam jëmale ko daal def ko benn victime boo xam daal l'actuel régime bi boobu ba tey ñi ngi koy wax ci kawam ginnaaw loolu nag nee na daal dal na décision daal di suspendre li nga xamante ni mooy carrière am ñu bëri nag nee nañu jamono ji Wally Seck nekkul fii ci Sénégal mi ngi fële ca Dubaï ginnaaw loolu nag ñii nee nañ ko bul ñëw Sénégal soo ñëwee dañ lay toroxal ci aéroport bi moom nag lu mu soxla mooy justice sénégalais su ko soxlaa na ko yónnee convocation daal di koy woo diggante laaj ak tontu la mu tontu mbir mi yëpp leer moo gën tey jii convoqué wuñu ko joxuñu ko notification joxuñu ko dara toujours muy dégg turam ñu koy cité daal ci ay scandale yoo xamante ni moom jàpp ni ko daal taqeew ci laaleew ci biir loolu nag ki nga xamante ni mooy activiste bi nekk foofa ca France di Khaliphone Sall def na ci ay révélation yu doy waar nañ ko déglu ci dellu soir liggéeyu leen dëkk bi di tambaambaalu ay premier ministre di taxawaalu Italie seen premier ministre bi lu muy wut Italie ban convention la Sénégal am ak Italie naan damay wax ak waa diaspora looy wax ak waa diaspora Touba ngi noonu ndox bee ngi foofu dañugul
askan weegi noonu sonn lot ngeen war a lijjanti loolu di xool yenn doomu sénégalais di jàppale yenn sénégalais ngeen di ñooñu ngeen bëgg toroxal tey léegi bu ñu toogee bind à la une ñu ne Wally Ballago Seck le chanteur du peuple sénégalais ñu ngi koy jéem a andi benk ñenke tey congolais yi du ñu toog di ree ivoiriens yi du ñu ree ghanéens yi du ñu ree sunu ay star planète terrestre nga xam ne dañ leen waroon promouvoir jox leen ay passeport diplomatique bu ñuy voyage président bi di leen di saluer di leen jox drapeau parce que dañuy représenter drapeau Sénégal partout dans le monde ñooñu ngeen bëgg a toroxal yéen ñam ngeen bëgg a dese biir Sénégal jaaykatu café yeeg jaaykatu déwtiir yeeg ñooñu daal ngeen bëgg a gis bëggu leen borom daraja daal di dawal 4x4 yéen daal yéen kott dee leen dawal 4x4 dee leen voyage yi dee leen gundaandaat beneen sénégalais bu yore 4x4 ngeen ne xaalisam bi fu mu jóge yàlla may bi chinois yàlla may américain yàlla may japonais mënut may sénégalais te yéen mënu leen wax sénégalais yéen xaalis bi fu ngeen ko jëlee xaalis yi ngeen tëdd am seeni kër am seeni oto fu ngeen ko jëlee te ngeen nekkoon ay simple fonctionnaire mosu leen nekk directeur mosu leen nekk secrétaire ab simple fonctionnaire te ngeen yori seeni kër fu gën a seer ci Dakar ay cité kër góor gi non moo tax Sénégal gii gis nga barki rasulillahi nañu dem di ngeen dóor seen loxo ci ëkk rus ne ñii lan moo taxoon ngeen voté loon ñii yéen ñii di woote seen bopp ay faramaaren ngeen ñu si bëri ci yéen ñii ngeen votel ñu ngi nii tey bëgg a toroxal seen waa ji xam ngeen ne Wally Seck ku ko dégg nu mu waxee nii ba taxaw ne déclaré ne lépp luy woy bàyyi naa ko parce que xam na ni ñii ñu ngi si kawam si toroxal ko lañ jëm bu doon beneen nit ngeen dégg moo wax sax ngeen ne ay bidaa la mais moom en personne moo def vidéo ne lépp luy musique teg naa ko na ma sama justice woo parce que am na lu mu yëg am na ku ko dee loo xamante ni toog naag moom wax moo wax leen Wave Sénégal da doon sponsorisé Wally Ballago Seck di ko fay xaalis bu dul jeex Wally si xaalis boobu Wave doon ko fay si la doon dimbali néew di doole yi tabaski bu ñëwee mu jënd ay xar bu tam xarit ñëwee mu jënd ay nag bu ñuy di màggali mu jox ko laaj ne ko saawaay lu xew mbaa jàmm mu ngi nii nee na je mérite pas un mandat d'arrêt moi avec tout ce que je fais pour mon pays pourquoi une opposition à l'aéroport maanaam Wally dem na aéroport pour tukki man bi ngay wax léegi nii xam nga ne lii musiba la waa déglu ma rek Sall Ndiaye bi ngay wax xam nga ne lii soxorte gi nekk si nguuru Sonko ak Diomaye waaye nee naa leen ci Wally la ñuy terale ñun ñëpp ay Wally ah non ñëwal xoola Abdou Nguer lii lañ waxoon te ñoo nga ne fànk ko tëj ko fàtte ko Badara Gadiaga lii lañ waxoon te ñoo nga ne tëj ko fànk ko gis nga li ma gis nii lii raam ci ñag bi la jëm te li Pambaay wax nii dama ko ciy feelu te wut naa fekk ak hypocrite ak doomu xaraam ba egg ci sénégalais da ngay dëpp sénégalais gën a bon gis nga Wally mii na teel a jóg ci boppam ñi koy jàppale teel koo jàppale ñu porte drapeau bi yuuxu teel a yuuxu ci bi ñuy am tànk parce que doomu jàmbur la ndeyam dee baayam dee sëram bi nga xam ne moo doonoon ndeyam daan ko dooleel dee sa sut ci kenn jabaral la dese ay doomam xale lañ amul mag ay sœur la am te moom mooy seen kilifa ñu topp ci. kon ñoo ko déggandoo muy cri de cœur boo xamante ni Khaliphone Sall daal dina koy lancé jëmale ko ci l' actuel régime au lieu que ñu liggéey au lieu que ñu faj soxla askan bi ñuy tàmbambaalu foofu ca Italie di def ay meeting def ay puukare di def ay yaama neex alors que sénégalais yee ngi sonna askan baa ngi fii di tuul askan baa ngi fii di dugg ci biir ndox bi inondation yaa ngi sonal tey jii ñu bëgg a acharné wu ci kaw kii nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck bi nga xamante ni liggéeyul ci état liggéeyul ci nguur musul am marché état tey jii ñu bëgg ko interdire mu daal di génn réew mi ñii naan dañ koy lancé mandat d'arrêt est-ce que tey Wally Seck mérité na un mandat d'arrêt fii nga xamante ni maanaam mooy ca Sénégal su dee justice am daf ko soxla nul n'est au-dessus de la loi est-ce que duñ ko yónnee convocation comme nu ñu convoqué ñëpp nu ñu convoqué Farba convoqué ko tey jii muy Lat Diop convoqué ko ñeneen est-ce que duñ ko convoqué noonu mu dem wuyu ji mu doon diggante laaj ak tontu pourquoi ñu bëgg a médiatiser li nga xamante ni mooy mbir mi mel ni nit koo xamante ni dañ ko bëgg a toroxal ci biir loolu nag moom Khaliphone Sall lancé na daal benn cri de cœur jëmale ko daal ci acharnement bi nga xamante ni tey jii ñu ngi koy def daal ci képp koo xam ne daal jàppoon ni ko daal da nga jógee Macky Sall wala jógee kii nga xamante ni daal mooy njabootu président Macky Sall
ñuy laaj nag est-ce que tey xaritoog doomu président de la république crime la est-ce que doomu président de la république gis sa bëgg sa bien nga moom ko war ko jaay ci droit ci logique mu bëgg ko jënd nga jaay ko tey jii loolu crime la en tout cas doon na daal ay révélation yu doy waar ginnaaw loolu nag moom mii di Kaliphone jokkoo nag ki nga xamante ni daal mooy Pape Mbaye nekk foofa ci Atlanta ci biir loolu it moom it def nañ daal ay révélation yu doy waar li muy conseil daal mooy Wally dañ ko bëgg a toroxal parce que suñuy ay rapport ñu daal di koy arrêté alors que amoon nañ yeneen moyens yoo xamante ni mën nañ fa jaar su dee justice kese la ñu bëgg raan en tout cas muy cri de cœur daal boo xamante ni Kaliphone Sall daal dina koy lancé en tout cas muy kaaw Wally Seck daal jur na benn polémique ginnaaw nag divisé na daal ñu bare tey jii ci lii di réseaux sociaux yi ñii ànd nañu ak Wally ñii ànduñu ak Wally révélation yi ñu ngi continuer dem ba tey jii mais li am solo ba am solo dañu bëgg a xam kan moo convoqué Wally Seck ak Wally Seck lan moo tax tey jii mu def vidéo bi yan renseignement lam ak yan source lam en tout cas doon na daal ay révélation yu bees yoo xam daal indi nañ ko moom mi di Wally nag yaakaar naa ni nettali ci làmmiñu boromam la nee na liggéeyul ak état musul gagné marché état musu ko dimbale ñaqi boppam ak baatam la yàgg liggéey muy def ay business am yor ay otom képp ku ko bëgg a jënd ko tey jii mu jaay la ko nga jox ko chèque parce que moom aussi dafa bëgg lu leer moo tax muy jël ay chèque su bëggoon lu lëndëm tey jii du jël chèque ba tey jii rapport CENTIF di gis ay traçabilité jëmale ko ci ay virement bancaire am kon daal dafay sàkku ci juste su réewam nañ ko woo su dee dañ ko soxla su dee laaj ak tontu la mu tontu indi ay preuve am yëpp moo gën tey jii ñuy acharné wu ci kawam dafa am famille am njaboot am ay doom am ñu bëri ñu yaakaar ci ginnaawam. toujours dans votre actu du jour de ce 15 septembre 2025 sur VIP People TV suñ fa jógee dañuy dem seeti ji beneen influenceuse di activiste bokk ci ñi nga xamante ni ñooy défendre l'ancien président de la République Macky Sall di Gaynde Macky nag ginnaaw bi nga xamante ni invité woon nañ ko ci plateau Mamadou Sy Tounkara def na daal ay révélation yu doy waar jëmale ko daal ci amour ak engagement bi nga xam daal am na ko envers ki nga xamante ni tey jii mooy président de la République Macky Sall ba mu jural ko tey jii ay menaces ba ay nit di jël ay cëram di ko vilipender di monter ay vidéo di ko génn uniquement pour yàq daram alors que lenn rek moo ko waral muy li nga xamante daal mooy engagement ak amour bi nga xamante ni am na ko ci président Macky Sall muy laajte nag Sénégal ban Sénégal la ñu nekk ba nit ki amatoo sañ-sañ bëgg ki la neex comme ñoom lu ñu bëggee li nga xamante ni mooy leaderu parti Pastef ba mu jaral leen lu nekk kenn vilipendé leen kenn saagoo leen lu tax keneen su bëggee président Macky Sall ñu bëgg a dal ci kawam ndaxte fan yi ñu gis nañ daal ay vidéo yoo xamante ne la ñu ngi ko doon circulé ci réseau yi ginnaaw nag moom ci boppam avoué na lépp jëmale ko daal ci engagement ak li nga xamante ne tey jii mooy amouram envers le président de la République Macky Sall nañu déglu ji Gaynde Macky dellu si waat ci micro Mamadou Sy Tounkara. tey li nga bëgg mu leer ci bopp ñëpp lu mu doon. tey li ma bëgg mu leer ci bopp sénégalais yëpp mooy man je suis Léon Gaynde son excellence monsieur le président Macky Sall. ko Mbarodi. min ko mi Mbarodi. waalo laa jolof laa fuutanke laa dama bëgg Macky Sall gore ci moom mu jaral ma lépp ñoom nitu Pastef lu leen Sonko jaral man Macky Sall dafa ma jaral lu ko raw parce que fan yii yëpp nag maa ngi gis ñoo ngi acharné wu aussi ci kaw Macky Sall mënuma leen tontu ñoom ñëpp mais dama leen di seedeel yàlla ne su ma génnul wax rek am na ñu ne ma bul tontu mais ñoom xam nañ ne ku laal Macky Sall laal Gaynde Macky ndax nag dafa fi deli waxu fi deli te bu waree ñëw Sénégal incha allahu rabbi day ñëw Sénégal loolu banque leen seen làmmiñ te toog xam ne président Macky Sall Europe africain ñëpp ko soxla jamono jii di ko sargal fu ne yéen ngeen taxaw di ko taqal ngeen taxaw di ko tilimal ngeen taxaw di ko wax naka su dul noonu du leen baal te ñun ñi ànd ak moom duñ leen baal yàbb leen Macky Sall te ngeen gouverner réew mi dafa suux réew mi neexul Touba ngi fees dell ki ndox Thiès fees dell ki ndox Ndakaaru kenn waxaale wu ko commerçant yi daanu mbay bi neexul ngeen nekk ci réew mi di am benn ñaar ku toll ni DG Port di tuité naan Macky Sall ñëwoon nga feete victoire bi Guy Marius Sagna te nga am ngor bàyyi son excellence bàyyi leen président Macky Sall ngeen concentré wul ci réew mi lañ leen dénk ngeen war a liggéey réew mi jeune 54% bi leen fal jooy nañ rëccu nañ xalangu nañ ñu ngi ci réew mi nag di gis lépp kon wàññi leen tension yi te ngeen liggéey réew mi te bàyyi Macky Sall mu ngi ci lu mu war a nekk nee naa leen ay soldaaram la yor yoo xam ne amuñu salaire amuñu dara salaire soldat yi mu yor mooy lu mu liggéey ci réew mi ku ko nar a trimeur ñu génn wax ak yow bàyyi leen Macky Sall waaye boo leen bëggee am jàmm te ngeen gouverner réew mi ci jàmm. gis nga démb président Macky Sall di négocier l'Afrique 1300 milliards de dollars. mooy li may wax. est-ce que mais moom gis nga léegi niveau bi mu ne
président man de franchement. xam nga say noonu du ñu bëgg nga yéeg te moom yàlla dafa def ñu koy wax muy gën a yéeg ñu koy gën a sargal. bañ koy xalaatal secrétaire général des Nations Unies. yàlla na ko doon boo matul 2026 lañ ko. yàlla na ko juin la nekk de commencé ngeen yëngal affaire yi. mu ngi neex yàlla na ko doon. bis bu yoree Nations Unies mais bu ko doonee même waa Pastef fii war nañu xam ne loolu ndamu Sénégal la. yéene wuñ ko de. la yéene wuñ ko. yaa ngi dégg ku ne di ci wax maman Abidja gis nga sortee barki démb. ah Yacine Fall yéenewu ko. ñoom ñëpp la Yacine kuy patron naar bu ndaw lu mu dégg ca bu mag ba la ko jëlee tamit yàbbi leen Macky Sall yàllaa ko teral du dëgg te ngeen liggéey réew mi. Sëñ Mountakha de newoon na ko fa nga jëm nii moo gën sax fi nga jëm. wallaahi lazim te ñoo ngi koy gis waliwu yàlla boobu. parce que secrétaire général des Nations Unies c'est que man xam nga dafa am yoo xam ne suñ la nee mën nga ko nekk rek loolu rek déjà ndam la. xam nga man tey man Mamadou Sounka kenn mënu ma xalaatee loolu. Yacine Fall kenn mënu ko xalaatee loolu xaw ma kan mais Macky Sall tey si àdduna bi ay naataangoom dañu nangu ne moom secrétaire général des Nations Unies war na ko nekk tey Afrique bu ñu amee lu ñu soxla. président fi dañuy woo Macky ne ko Macky baal ñu nga demoon ñu si Trump doxoon ñu lii si Poutine. yow mais gis nga niveau boobu yow. waaye niveau boobu dafa kawe. niveau boobu kawe gu mu kawe moo tax mënatuñ ko digérer léegi ñoom ñoo ngi xalaat nan la ñu war a def bokk mës a nekk président ci réew mi lekk ñaari mandat waratoo nekk président ci loolu la ñu nekk waa Pastef ci loolu lañ nekk de ma ne leen même bu ñu rocc woon Macky Sall ci élection présidentielle yi mu ngi ci xolu nit ñi toog président bu fi ñëwaatoon dina mel ni mooy président du Sénégal barke Alaaji Maali te ñoom ñu ngi patiné gis nga sorti naka sa xam nag bi génn naan depuis mois passé nee naa leen Macky Sall day waaj a ñëw Sénégal Mansour Diop arrêté leen yàbbi leen Macky Sall amul seen jot Afrique nga koy sagal addina nga koy sagal mais nangul leen ko cër gi ko yàlla may te ngeen génnee Macky Sall seen i gémmiñ li mooy dëgg xam nga man yàlla dafa def Tunkara lu tax ma naw la yow doo journaliste bu ñu corrompe yow kenn du la corrompe te actuellement Sénégal dafa yàqu ci corrompu yi ku nekk la ñu corrompe di ko jox xaalis muy wax yal na leen yàlla weer yéen ñi nga xam ne dañ leen jox xaalis ngeen di xas gor ñi di saaga gor ñi di manipuler gor ñi di def lu ñaaw lu ne gor ñi yal na leen yàlla weer parce que buñ ne ay jullit lañ nañ doxal doxul jullit buñ ne ay gor lañ nañ dox doxilu gor nit mun nga xeex ak moom te du doon chantage waaye lan moo tax rek ñuy acharné wu ci Macky Sall ak njabootam. sama politique la rek politique la rek damay yow da ngay nangu boo nekkee si politique ngay jël ay ngay joxe coup léegi nga jël coup. si politique la bokk nangu naa politique di joxe coup waaye est-ce que politique jar na vie privée nit. waaw mais si politique la bokk. politique Sénégal jamono jii ni ñu koy defee fu ñu la jekkoo dal sa kaw yow mii xam nga si dara. acca nañ dem. yow temps yi gis ni ñëw génne say vidéo naan Gaynde Macky ngi nii xam nga mi ngi nii jaay kii nekkate yow mi ngi nii si yooyu dox. waaw xam nga loolu lu tax man ma ciy sant yàlla. kon ñoo ko gisandoo muy Gaynde Macky influenceuse activiste bootu ci ginnaaw li nga xamante ni mooy alliance pour la république di APR ginnaaw nag engagement am dafa dellusiwaat tey pour réitérer li nga xamante ni mooy amouram ak engagement envers le président Macky Sall dawu ci daayu ji tiitu ci moom la bëgg moom la gis moom la topp moom la gis ni que moo mën a développer Sénégal kon tey ji lu tax amouram boobu ak engagement bëgg ko jural ay ennemis jëmale ko daal ci ay nitu Pastef yoo xamante ni tey ji defuñu dara lu dul jéem a yàq daram daal di koy salir yàq turam parce que moom nit la koo xamante ni dafa am conviction am gis-gis am bëgg-bëggam kenn terew kooku nag mu doon daal ay confidence yoo xamante ni moom Gaynde Macky Seck dellusiwaat na feddaliwaat encore kóllëreem ci kii nga xamante ni mooy le président de la République Macky Sall képp ku yaakaar ni que tey jii menace wala dara mën na ko génnee ci li nga xamante ni mooy amour ak engagement bu am ci président Macky Sall da ngay nax sa bopp kon donc bul sonal sa bopp muy révélation yu am solo yoo xamante ni moom Gaynde Macky indiwaat na ko merci beaucoup c'était tout pour votre actu du jour quant à moi je vous retrouve la prochaine fois d'ici là restez scotchés nos programmes ça continue toujours sur VIP People. guddi gi maam moomee guddi gi ñoom ñoo ko moomee mbay guddi gi yàgg na neex na te metti na te dëgër na kaj loolu affaire bu garaaw la xale xamu ko loolu dafa am miel am plante boo xam ni su guddi gi xaajee la tudd dañ ne 45 minutes avant laalal ñaari cuillère boo laalee ñaari cuillère xoolal da ngay bëri doole da ngay bëri doole guddi gi neex lool yàgg
lool livraison à domicile c'est possible kon li may wax xam ngeen lan la miel la ak ay plantes loolu nag mi ngi jugee Paris mi ngi tudd La Nuit Nous Appartient La Nuit Nous Appartient wooteel 77 751 59 59. ñi ngi bàyyeekoo Sacré-Cœur 3 ñu livré la ko yée guddi gi day neex lool